salaamaaleykum amité net ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar tey nag ñu ngi fii ci cité kër góor gi waaye laataa loolu dañuy sant yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba sunu yaakaar te ñaan jàmm ci réew mi di ñaanal Serigne Mountakha yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi di ñaanal Serigne Khadim ndigal cuun yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi Serigne Saliou parce que fekk naa ko jannatu cuun ne la am nga ndam def nga la sa baay ba daan def bi nga tàjjee ndékki ne la am nga ndam ne la bu Serigne Béthio cuun del si waatoon doo defar sa toogaay keroog ba nga génnee bëccëgu jannatu ba ñëpp nawaat nañ sa jëf cuun ñi ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér di ñaan yàlla guddal sa fan te nga ànd koog sa bokk yi ak sa rakk yi ci barke Yonent bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar cuun. maa ngi leen di fay maa ngi sant Serigne Touba bu wér a wér te di yëkkati kàddu di ñaanal Serigne Mountakha Serigne Touba mu yàgg fi te wér di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou sunu Serigne mu yàgg fi te wér di bëgg lool nag ci jàkkaarloo ak àddina di wax ngir bis bii nga xam ne day bis boo xam ne moom mooy sunu bis li tax ma ne nag mooy sunu bis mooy bisub Serigne Béthio yi lay bis bi nag mooy li ko def mooy dajem ba sangam ba yaakaaram jeex Serigne Saliou Mbacké dajem boobu nga xam ni moo waral tey ñuy ay murit ndax amaana bu dajewuloon ak moom mën na noo bañ a doon ay murit sax asanala waaye Serigne Touba dimbali nañu ba Serigne Saliou fekk si ko ci tool baayam boobee ca taset ànd ak moom def ñu ay murit def ñu ay cantaakoon moo waral at mu jot ci bi mu fii ne bu bis bi masaana des ay weer ci la ko daan waajal di ci wax di ci dox di ci jëf saa su ne muy fàttali bis bi di fàttali dajeem boobu ak sangam ba bis boobu nag a ñëwaat moo waral ñu am mbégte lool. waaye ñu bëgg a xam ci lu gàtt diggante Serigne Béthio ak Serigne Saliou seen daje ba. waaw seen daje ba day moom waxaloon na ko boppam. daje ba day Serigne bi ci boppam moo yëkkati kàddu leeral ko it ci kanamu Serigne Saliou muy taset la amee woon ci toolu baayam ci dëkk bu ñuy wax kër Cheikh Ma Diop fa la daje woon ak moom foofee la ko Serigne Saliou fekk ca tool baayam ba jël si ko def ci moom li mu def ci moom waaw. mu mel ni bis boobu lu mu am ci yoonu murid bis boobu ak ko may. waaw bis boobu lu mu amul bis boobu ak ko may waaw loolu day moom defe naa wax ko sax moom day mel nii waaye yow xam nga ni loolu sëñ Béthio lu mu am bis boobu ak ko may Serigne Saliou woo ko defal lépp moo ko may lépp defal ko lépp ba mu rogalaat ba tey jii ma mën a toog fii ngeen ñëw ci man dima laaj lu jëm ci loolu. ñu gis ni Serigne Béthio fonkoon na bis bu fonk goo xam ne bu mësaan a dikk wax nga ko da koy waajal ci ñu ne ci waatu xeetu bernde ci xeetu bégle ci xeetu jàppale doomu aadama yi ren mu dikk nag tombeek balaa wàcc ci réew mi ba ñu nangu bu benn yëngu-yëngu ban message ngay lancé ci loolu. waaw moom day xanaa nangu nag dogal li suñu borom moom lu mu dogal da nga cay bég sant nañ ci bég nañ ci tey ñaan lii mu mel nii mbas mu wàcc ci réew mi ba tax nanu waroon a amale suñu bis boobu mënuñ ko ne amale sant nañ ci ñaan nag suñu borom wayfal ko te muccal ñu ci mboole mu jullit defal ñu ci tawféex may ñu fekke déwén te déwén dàqal nu ren ba bu déwénee nu man koo defee niñ ko bëgg a defee ndax ren naroon nañ koo waajal naroon nañ koo def jëfee nu woo xam ni réew mi dinañ xam ni sëñ Béthio demul fenn mi ngi fi. Cheikh Béthio demul fenn mi ngi fi cuun boo ko waxee dinañ ko gëm ndax fekk nan la jannatu bi nga dàqee nag yi keroog dama ne cuun def nga la sa waajur wa daan def amati nga ndam Omaro ne ma dana am ndam ma ne ko amati na ndam ndax ku gis baas bi nga teg ci pencub jannatu mi ak nag yi nga dàq ak géléem yi ma ne ko baax am na solo lool waaye dem te bàyyi ku baax lu am solo la ndax boo demee bàyyi ku baax loo rafet la mu ñagal nga ko cuun sa waajur wa dem na ci saayir waaye tubaarkàlla bàyyi na ku baax léegi ci wàllu waajal bi tayal bi xam na ne dajaloo amul taalibe nun ko dundee ak ñu tàmmee woon daje bis boobu. waaw ni ñu koy defee ren wax naa ko
ci sama génn yu mujj mooy dañoo tënku ci ndigalul Serigne Touba Serigne Mountakha dégg nañ lim ci wax yooyu xanaa war ngaa xam ni Kazu Rajab ji jàll na fi Daaru Musti jàll na fi xew-xew yu mag yooyu nga xam ne amu ci benn xew-xew bu ko ëpp solo jaar na fi te Serigne Mountakha joxe ca ndigalam lu tedd lam ca joxe ca ndigal loolee la ñuy fas ñu doxuñu mooy kenn ku ne defe ko fa nga ne fasuñ ci yéene def lu mooy loolu la Serigne Touba digle rek ci la ñuy def waaw. ngay xalifa Serigne Béthio di kilifa ci ñu ngi ñàgg nga yàgg fi loolu téwér waaye ban message ngay lancé ci jeunesse bi ak taalibe yi comportement yi ñu war a yoraat. waaw xanaa ñu am ak taalube nit moom ab murit bu ak taalube dañee ci yow mën a seen la bañ a tey tuddee am murit moo tax nanu sàkku jiwaat ak taalube nanuy jëfe ndigal bu Sëriñ Tuubaa yëkkatee kàddoom nga xam ne ab murit nga da nga ko war a jëfe boo ko jëfewul yow mën ngaa bañ a tudde sa bopp ab murit ñun nag Sëriñ Tuubaa dimbali nañu ba génneen nañu ca loola ñun suñu bàyyi dimbali nañu ba suñu sëriñ ba dimbali nañu ba jàngal nañu ak lu di ak taalu bi lan mooy ak murit loolu moom mucc nañ ca sëriñ bi dimbali nañu ba ci ak taalu bi la ñuy tënku xamuñu leneen lu dul loolu njaboot gi loolu la leen sëriñ bi jàngal keneen ku def leneen yaa ko def ci sa responsabilité bopp waaye sëriñ bi moom ci ak taalu bi rek la woote woon ci ak murit rek la woote woon te ci loolu ñun ñii nga xam ni ñun la ñoo ko fi nekkal ñun ñi ci loolu la ñu doxuñu kon nag ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax. sa digganteeg Serigne Cheikh taaw Serigne Saliou. ak saa sunu sang bu tëdd ba. waaw Serigne Cheikh. Serigne Cheikh mooy sunu Serigne. waaw ba ñu demee. jëbbal ko sunu bopp. tey fas yéene tënku ci ay ndigalam. te lu muy tere. duñ ñu ca seen. loolu moom ñëpp xam nañ ko. mooy sunub sëriñ. waaw kon ci nga def ñaan. barkeb sëriñ Saliou ñaan ci barkeb sëriñ Saliou ñu teewee ko nag ni déwén. barkeb sëriñ Saliou. yàlla fi balaa bi jóg. ay ñaan nañ ci mucc. sunu njaboot mucc ci barkeb sëriñ Saliou. maa ngi siyaare baax soxna si na nga def ñu ngi siyaare baax a baax. ñu bàyyi la nga présenté wu internet yi lay seetaan yow la kan. maa ngi siyaare ñëpp. suñu mbokk internet yi ci seetaan ñëpp tey santaat Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax tey ñaan Serigne Saliou ndigal cuun mu yàgg fi loolu téer man la Mor Huchard ñu gën ma xam ci Huchard bu Cheikh Béthio maa ngi siyaare bu baax tey santaat bu baax. ñu bëggoon xam rek ci yan anam nga xamante ki nga xamante ni mooy sa Serigne di sa sang Cheikh Béthio Thioune ban année nga jébbalu ci moom. day mel ni sëriñ bi ma koy xam maa ngi am fukki at ak benn muy 11 ans maa ngi ko xamee ci ak cant goo xamante ni dafa ñëwoon Grand Dakar ci loolu mooy siyaare waaye ndeysaan di ko ñaan sëriñ Tuubaa dool lelam sunu jëruñ ju baax ja jëruñ Ousseynou Kébé mu woon ko fa ak cant ci bis boobee laa gis sëriñ Béthio ci laa jébbalu ci moom ndeysaan te day mel ni may jébbalu ci moom maa ngi am fukki at ak benn gën a nekk xale waaye day mel ni boobaak léegi bu ma jébbalu ci moom musuma jug ci keppaaram te fii laa ñaan yàlla sax. macha allah am na solo lool bëggoon xam tamit tey boo doon expliquer internet yi lay seetaan lan mooy cantaakoon ak nan la cantaakoon di doxee. day mel ni ci loolu ñu ngi santaat bu baax day mel ni ab cantaakoon mooy ku ànd ak Serigne Béthio ndax bis bi ñu dëgmal muy bisu 17 avril bii ñu nekk. lu nu mën a am wala lu nu mën a nekk doon ay cantaakoon bis booboo tax ndax bu sëñ Béthio dajal woon ak Serigne Saliou amaan duñ doon ay cantaakoon donc buñ demee ba doon ay cantaakoon doon ay murit sëñ Béthio tax ab cantaakoon mooy ñi nga xam ne ñooy dëkk ñoo ànd ak sëñ Béthio di sant yàlla ab cantaakoon mooy ab santaakoon waaye nag loolee lépp luñ ci mën a wax mooy lépp sëñ Béthio lañ koy sante ndax amaana bu ñu xamul woon sëñ Béthio du ñu mën a doon ay cantaakoon du ñu mën a doon ay murit ndax man saa su ne ni ma koy waxee man élément Serigne Béthio la man Serigne Béthio moo ma forgé man Serigne Béthio moo ma yar man xaw ma ku dul Serigne Béthio maanaam ci loolu ci lu ñëpp mën a teg bët la buñ nee tey ba nit ñi duñu gis di ñu ñee wala ak fu ñu nit ñi mën a yaakaar wala fu ñu nit ñi mën a yaakaar ni fa la ñu noonu la ñu mel nañu xam ne Serigne Béthio ñu ko defal ndax amaana bu dul woon Serigne Béthio du ñu mel nii tey
sëñ Béthio tax ñu xam ne société bi ci lañ bokk, moo tax ñu doon ay murit, moo tax ñu doon ay cantaakoon. sëñ Béthio moo tax tey buñ demee bay jàng xasaari sëriñ Tuubaa yi sëñ Béthio tax maanaam sëñ Béthio noonu la yaree ak njabootam. pare ab cantaakoon dëgg ci li nga nekk sëriñ bi da la ci digal, maanaam booy jàng sëriñ Béthio da lay digal nga fonk sa njàng, booy liggéey sëriñ bi digal la nga fonk sa liggéey te fonk say waajur. ab cantaakoon doo ko mus a gis naan ko acam, ab cantaakoon foo gis excellence lay visé, te loolee bu ñu demee ba xam ko wala ñu mel ko Serigne Béthio tax kon ñu ngi koy santaat bu baax a baax. 17 avril bii nag mu mel ni da ngeen ko nar a rek def ci anam yu xaw a ute ak na ngeen ko daan defee nag doomu jàngoro bi am ci réew mi, waaye it ci Zahir cheikh bi nekkatu fi nekk déwén daaw sax nekku fi woon, waaye seen xel daloon na ndax mu ngi woon foofu ca Bordeaux, waaye bu ren bi daf fee nekkut, waaye it da ngeen ko munta sante na ngeen ko daan defee nag doomu jàngoro bi ñu gane si. waaw day mel ni mbas mi ne ci réew mi moo waral li yëpp. ci loolu ñoo am ndigal ci sunu sëriñ Saliou Thioune Gueule Tapée, sëriñ Saliou ndigal Thioune mun nañu nañ teg lépp ci suuf te jàng ay alxuraan, jàng xasaayit te bernde sunu biir kër yi. maanaam képp kuy cantaakoon ndigal li nga jot mooy nga toog sa kër sante fa sëriñ bi bisu 17 avril bi. te day mel ni ci loolu ñu ngi ñaanal mbokk taalib yëpp di ñaanal ñëpp sëriñ Tuubaa irham jamil alwara la wax, ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla ñëpp mucc ci feebar bi, muy ñi fi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. ñi ngi ñaanal ñëpp mucc ci te feebar bi gaaw jeex ba ñëpp delluwaat seen yitte. day mel ni ay dogal la lu sunu borom wàccee ci àdduna sépp te ku ne gis ni mu demee, waaye daal ñi ngi ñaan sunu borom gaaw ko jeexal ci lu gaaw. day mel ni ren nag day 17 avril boo xamante ni bu particulier, ndax loolu démb rek damaa tëdd di ko xalaat. man sëñ Béthio 17 bi ma ànd ak sëriñ ba tey 17 avril bu mës a am maag sëñ Béthio ko passé ba day mel ni daaw ci saayir 17 avril bi sëriñ bi mujjee teewee ñu ngi ko defee Bordeaux. day mel ni ma bokk ci ñu ko ànd ak moom, donc sëriñ bi dimbali ma 17 avril bi mujjee teewee ci saayir ma bokk ci ñu ànd ak moom. ren ma xalaat ne 17 avril day am sans sëriñ Béthio lu metti la, waaye nag day mel ni moom jugu fi mi ngi fi ci saayir nag amaana jëmmam jë nga xam ni boo xëyee daan ko gis siyaare ànd ak moom ci bis bi loolooy metti, waaye xam nañ ni sëñ Béthio li mu doon du fii jug mi ngi ànd ak ñun. donc nag biñ ci yegsee saawoo saa boobaak léegi bu bis bi di egsi sa xel day nekk ci moom melokaan ma nam la doon tettee ak nam mel sëñ Béthio ak teraanga ja, sëñ Béthio ak bëgg lu baax, waaye lépp ak cant lañ ko gisee. mooy sëriñ bi mi ngi fi, donc dimbal nañu ba ñu nekk ci xalifaam bi muy sëriñ Saliou ndigal Thioune, donc te xam nañ ni wuutewuñu ko ak sëñ Béthio ndax kuy cantaakoon ak ñun li ñu sëñ Béthio defal, donc mënuñu lu dul ànd ak sëñ Sall fas yéene mottali yéene yi ñu amoon ci sëñ Béthio. kon moo tax ñu ngi santaat bu baax a baax. macha allah am na solo lool jawrin ñu bëggoon xam rek say kàddu yu mujj ginnaaw bi ñu nangulee interview bi ak emploi du temps bu chargé bi. waaw soxna si ñu ngi santaat bu baax kàddu gu ñu mujj gi mooy ñu ngi santaat bu baax tey ñaanal Serigne Saliou ndigal yàgg fi loolu tër naa lii mu yéene yàlla na ko ci Serigne Touba fekk si te mu def ko nu fooxe njortam. day mel ni Serigne bi de moom saa su ne ñëpp a ngi koy dégg ay yéene mooy li fi sëñ Béthio bàyyi woon mu gën koo wéele ca kaw, te ñu ngi koy ñaanal li fi sëñ Béthio bàyyi woon mu gën koo yeggale ca kaw a kaw ndax fa la ko ñëpp di xaar. te it ñu ngi santaat tey ñaan encore une fois Sénégal tawat gi fi ne mu jeex si àdduna sépp te sunu borom muccal ci ñëpp. tey ñaanal sëñ Mountakha yàgg fi loolu tër sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tër jërëjëfati sëriñ Béthio. ak saa ñu ngi leen di siyaare asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu mbokk jullit yi. waaw di nuyu mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci jumtukaay yi Dakar Buzz ak ñeneen ñi ngeen àndal ñëpp. di leen jox seen wàccuwaay. tey bëgg lool ci daje bi. Seydina 17 avril bu jub see yëg-yëg bi lan lay nekk ba pare. yëg-yëg bi mooy gore ngir day bis boo xam ni bu amul woon lu bari duñu ko xam kon bis bi bu ñëwee li njëkk a ñëw ci suñu xel mooy gore nag nit ki koy def mooy ki dul fàtte te ki tax ñu am loolu mooy sëñ Béthio moom ñun yëf yi duñu ci dara moom lépp moo ko def ñun dañoo ñëw rek fekk barigo ne ci mbartal ñu teg ci suñu loxo waaye dañoo ñëw fekk lépp mu defar ko ba mu baax daje boobu mu dajeeg Serigne Saliou nag
waaw xam naa ni moo waral tey lii am tey ba tax na bis bi bu ñëwee gore rek lañ ci mën a def waaw. ngeen tàmm ko màggal ci dajaloo ci bernde ci bégle li sëñ bi bëgg ren loolu amul loolu. waaw xam nga sëñ Béthio xëy na ñu bari dañ ko umpale mooy cant gi nga xamante ni moom la yàgg def dem ba ñu tuddee ñu cantaakoon yi cantaakoon mooy kur sax ci sant yàlla nag dafa am lu ko Serigne Saliou wax ne ko xeeti jàmm yàlla yépp ak cant ci féete kaw ndax nee na bis dafa jot mu dem siyaare ji ko daaray got nee na bi mu ko siyaare see ànd ak njaboot gi togg ay bernde ànd ak njaboot gi xale yu ndaw yeeg jigéen ñi ñëpp ñëw riir wut si ko nee na boobu jamono ju tàng la nee na bi mu yegsee gaa ñi yenu bool yi ñi yenu keesu fruits yi keesu naan yi ñëpp dem wuti ko bi ñuy jaar ci ci tàngoor wi mu mel ni sëriñ bi sëriñ Saliou ci boppam dafa soppeeku nee na bi mu ñëwee mu ne ko ana li nga def loo ci jublu mu ne ko sant si la Mbàkke mu ne ko na nga xam ne bis ndiki tey yàlla bég na yonent bi bég na sëriñ Touba bég na sëñ Béthio ne nag loolu ma def ba yàlla bég yonent bi bég sëriñ Touba bég dootuma ko bàyyi kon cant gi day mel ni lii ñu jàpp ne mooy cant gi ak lii cant gi dëgg-dëgg du benn waaw ndax jàpp naa ni li ñu yaakaar mooy ni dañoo war a daje nekk mbooloo nit ñi di gis nombre bi loolu day wane jëfi Serigne Saliou ci sëñ Béthio waaye dëgg-dëgg cant gi man jàpp naa ni laajul daje waaw ndax jàpp naa ni ku ci ne ci ku ci nekk ci ñun sëriñ bi defal na la loo xam ni war ngaa mën a toog boo nekkoon ci kaaf sax di ko fa sant waaw ndax li mu digle ci cant gi mooy bernde te bernde fu waaye ne mën na ko faa defee ci subaak léegi maa ngi koy wax sëriñ bi sama téléphone bi bu ma leen ci waroon ay vidéo mbokki taalibe yi nekk bitim réew nga xam ni malgré ni yëf yi demee foofu ca France ca États-Unis ca Espagne ca Italie nga xam ni mayu leen sax ñuy wër ndeysaan di génn waaye ñu ngay góorgóorlu di fexe di def ay pexe di dugg di dem ci barab ya di rey seeni nag xar di rey seeni nag di bernde te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu sëñ Béthio jàngal kon jàpp naa ni ci kuy nekk cantaakoon authentique nekk li nga xam ne mooy dëgg-dëgg cantaakoon li nga xamante ni Cheikh Béthio moom la jàngale jàpp ma ni temps dina la tënk ak espace amul dañoo war a dajeek ñu ñàkk daje ñun ñu dajeek ñu ñàkk daje dañuy sant waaw waaye dafa baax ci mbirum nit mu mel dañuy gis ñu woote ko ci dëkkam ba ñu ñëw gis ne kat mbooloo mi daje nañ ñu sant waaye na nga xam ni loolu nga xamante ni moo doon am ca dëkk ba ku ci ne yaa ngi toog ci sa kër di ko fa defee te jàpp naa ni loolu bokkoon na ci li nga xam ne moom la bëggoon wasaare mu yërmande Serigne Saliou mooy tey ku nekk France di nga yëg ne 17 avril am na ku nekk gin gi neew di nga ko yëg ku nekk cité kër góor gi yëg ko ku nekk feneen ak feneen yëg ko te moom bokkoon na ci li nga xam ni loolu la doon véhiculer di ko jàngale kon mu ñu dajeeg ñu ñàkk daje ñun moom defal nañu dawaamu sukri mooy cant gu sax cant gu dootul dakk kon ñu dajeeg ñu ñàkk daje man jàpp naa ni amul solo waaye nii mu demee it dañoo neex ngir sëriñ bi wax na ko nee na ay murit lañu te murit ndigal waaw ñun dañoo fasta yéene doon leneen lu dul ay murit waaw leneen loo gis ak lu mu mën a doon ñun ay murit rek la ñu bëgg a doon sàkku ñoo doon lenn buggu ñoo doon lenn dañoo bëgg a doon ay jaami sëriñ Tuubaa jaami sëriñ Saliou te ñun fas yéene ñoo sàkku di dugg ci lenn lu bokkul ak ndigal ba tax ni ko sëriñ bi waxee mooy sëriñ Cheikh Saliou mi nga xam ne moo fi sëriñ Saliou te nangu noppalu sunu wajur waa nu ko jàngal nee na ku nangu noppalu sëriñ Saliou mooy sëriñ Cheikh mooy sunub sëriñ waaw ñun ci loolu rek lañu ne lu munu digal danañ ca ne lu munu tere ñu ngi ñaan yàlla ñu bañ caa ne sax ba mel ni dañu ciy fekk waaw sunu xol daal wax dëgg yàlla foofu la ne waaw ba tax na bëgg nañu te ndokkale mbokki cantaakoon yépp nag waaw ndax day bis boo xam ni ci cantaakoon bu xam dëgg-dëgg luy cantaakoon day bis bu mag ci yow ndax bu dul woon ak daje bi Serigne Saliou ak Cheikh Béthio jàpp naa ni tey doo ma dékk sax micro bi kon waxtu wi maa nga ca leneen waaw kon doo ma xam ba may dékk lii may wax kon bis bi ci kuy cantaakoon day bis bu rëy ci yow ba tax na ñu ngi ci ndokkale bu cantaakoon yépp di ci ndokkale jullit yi ndax sëñ Béthio kat li jiitu cantaakoon gi jullit la di ab murit dem nag ba yegg doon ab cantaakoon
loolu nag mayu sëriñ bi la kon ñu ngi ci ndokkale mbokki jullit yëpp fas yéene koo defee ni ñu ko bëggee ku ci ne defee ko ci sa kër waaw di ñaan sëriñ Touba fexe ñaanal may ñu teewee ko ay at yu bari waaw te bu yegg si rek neex te bu yegg si nag dàq bii waaw barke sëriñ Saliou waaw kay amiin jërëjëf. nu sëriñ Saliou boole yool bi te nangul nu ko ci barkeem. Amin ñuy bàyyi la rek nga nuyoo ko internet yi ñuy seetaan waaye it présenté wu. waaw asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi jiital nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo bi lislaam xam muy baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu muy nuyoo boo xam ne soo ko xasee def képp ku tegu ci xam-xam ci wàllu fiq dootul la jam ndax nuyoo boobu rek la lislaam xam li ci des nag aada la miin nañu aada ci réew mi ba aada ji day dominer suñu diine ba soo romboon nit ne ko asalaamualeykum ci ñenn ñi te tuddoo seenu sant ñu jàppe nuyu woo leen waaye nuyoo bi moom lislaam xam kon nuyoo boobu la ñuy jiital gannaaw loolu it ñu di ci toftal jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou fayal ñu ko li waral ñu toftal ci loolu it mooy olof day wax ne ku am jubb buñ la miinee saa yoo ko watee desu la xàmmee te ñun ñi ñuy wooye waa kër Cheikh Béthio ci biir yoonu murit ñu xam ne yoonu murit benn kër la Serigne Touba ko moom waaye olof day wax ne may ka nga yéene dénkaan koo wóolu Serigne Touba mooy wóolu nit ba dénk la ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ko topp ndax murit yëpp Serigne Touba la ñu yaakaar mooy waral yenn saa yi nga tudd nit mun la man kat waa kër diw laa kon ci aada jooju nga xam ne daa baaxoo ci yoon wi ñun waa kër Cheikh Béthio li ñu miinee ginnaaw nuyób lislaam boobu sant Serigne Saliou sunuy kàddu te ñaanal Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou Serigne bi fayal na ko loolu mooy liñ ci jiital liñ ciy toftal ni nga ko waxee xanaa ma wax waxi olof rek présenté wu ci ni nga ko bëggee ci li gën a gàtt kii di wax ab ndongo la boo xam ne àlli Serigne Saliou la mu teg ko ci loxob Cheikh Béthio muy jaamaatu Serigne Saliou di jëwriñ universel Modou Diop Malaka di dongob tërbiya bu jaar ci daara yi Serigne Saliou yi bi ba Serigne Saliou gërëm ko le 26 janvier 95 mu dëppook ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi ñu nekk ci muy baraxul boolewaat kook Cheikh Béthio mu ànd ak moom di ko jàppale ci liggéeyub Serigne Saliou bi mu teg ci loxob Cheikh Béthio lépp lu ci ab cër ñu di ko tudde responsabilité ci biir ànd bi sëriñ bi ci yërmandeem mën naa bañ a doon pësteef wala xam-xam wala pas-pas waaye yërmandeem tax na lépp luy responsabilité mu di ko batale bokk naa ci ñi mu ko batale kon loolu mooy li nga xam ne ma ko ci jiital ñu di ma wax nag jëwriñ universel Modou Diop Malaka Mouhamadou Diop it mooy sama tur moo ne ci sama pièce d'identité waaye di nga topp Serigne Touba di ko liggéeyal ba mujj Serigne Touba xéewal yi bàyyi koo ci moom jëm si ci yow ci sababu liggéey bi mën naa dem ba suul saw tur waaye man bi ma feeñee jamono ci waxee ñuy juddu bi ñu may tudd Mouhamadou Diop Mamadou Diop lañ ma tuddee jëwriñ ji ci liggéey Serigne Touba la ma dabee universel ji ci la ma dabee Malaka ji ci la ma dabee kon jëwriñ universel Modou Diop Malaka mooy présenté wu di nuyu àddina sépp di ñaan sëriñ bi defal ko ndimbalam li mu ko daan defal ci saa yu yëkkatee kàddu di wax joo xam ne àddina mën nañ cee jot mu di ko ci defal ndimbalam ba ko déglu mun laa jural njariñ yàlla na ko sëriñ bi dolliwaat ba mu nekkaat du yees peq ci barkeb sëriñ Saliou. Amin jëwriñ ni nga ko waxee rek yaa ngi yaroo ci keppaaru Serigne Saliou Mbacké nga jot a am loo dund ak moom waaye it mu dénkaat la ki nga xamante ni mooy Cheikh Béthio Thioune tey ma bëggoon nga ñëw rek ci diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio Thioune nan lañ ko doon rek saafantoo. waaw diggante Serigne Saliou ak Serigne Béthio day mel ne benn diggante la waaye nag dem ki peu plus peu le moins loo mënta am léppam loo ci am dana mën na laa jox la nga mënula am Serigne Saliou bi mu doonee li ñenn ci ñi ëpp xam mbaa sax man li ëpp ci nit ñi xam nañ ne mooy Serigne Touba sori gu mu sori jaam ñi ci wéetal boromam ak nekk ci boromam te du fa jóg te mosu faa jóg te du fa jóg sori googu moo waral ñi mel ne man di ay niti ordinaire juddoo ci réew mi am melokaanu saayir sëriñ bi war leen a defar ndax bu nu fàttalikoo moom moo noonu jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi waxam jooju nag fu ndaw nekk rek yaa ngi ci biir wax ji da dina xëy na lu gën a jege gën a yey waaye wax jooju ëmb na kuy ndaw sori googu mu sori jaam ñi nag te yéeneem moom di jariñ jaam ñi àddina ak àllaaxira
ndax bu nu fàttalikoo yontu yàllaa ko waxoon de wa ma arsana ila rahmatan lil alamin sëriñ Tuubaa dëggal ko ci yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jian war a yahadindra sëriñ Saliou mii sëriñ Tuubaa moom tey yërmande jooju mu bëgg koo lawal ba mu yaatu ba ñëpp mën cee jariñu loolu moo ko taqalee Cheikh Béthio kon diggante sëriñ Saliou ak Cheikh Béthio diggante ab jaam la akub sangam diggante ab wasil sëriñ la akub taalubeem bu bëgg ab sëriñam sëriñ ba yërëm ko bëgg a wone ndimbalu ab taalib bu topp ku ko mate ni ko ko mat di def loolu mooy diggante sëriñ Saliou ak Cheikh Béthio ci tënk ndeem temps la moo tax lu ci bari dañ koy tënk waaye daal ci gàttal diggante sangal rek akub jaam diggante wasila la akub taalubeem bu dëggal digganteem ak topp sangam ba sang ba it mate ko wane ni sang bu mat ab sang bu ko ab jaam toppee ni mu koy def mooy diggante sëriñ Saliou ak Cheikh Béthio. defe naa leeral bi am na solo lool ba tey rek ñu ñëwaat ci digganteem ak Serigne Saliou moom Cheikh Béthio ndax Serigne Saliou toogoon na yëkkati ay kàddu ni digganteem ak Cheikh Béthio dafa mel ni rek ngay tànk ci ndaali ndox di ko sotti feneen àddina mënu cee xam lu dul tepp yu tuuru ñu bëggoon rek nga gën ñu leeral loolu mu wax. waaw loolu waxi Serigne Saliou la am nañu tawféexu it bari waa na lu Serigne Saliou wax sëñ Béthio am nañu tawféexu fekkee wax ya loolu di waxi Serigne Saliou Cheikh Béthio mu ne ko Mbàkke mu ne ko jàppal sama digganteeg yow ne ñaari ndabi ndox loolu lay sabab ba ci gàttal mooy Serigne Saliou wax naa léegi ne mooy Serigne Touba liñ ko xamee bari na waaye da cee bokkoon ci yi ci gën a fës mooy fekk ku nekkul woon dara naroo woon a doon dara mu def la dara loolu boo ko doon tënk ci yéen ñi may waxal te mën naa am loolu xóotaay ba tax na du ngeen ko xam dama koy génnee rek ci Serigne Touba moo sàkkoon ay góor yu ñu tudde woon ay seex mooy bi jot ci moom jafe moom Serigne Touba ndax xataayam mbiram boromam mi ne ci moom àdduna sëpp aajowoo ko te ñëpp mënuñoo jot ci moom mu wut ay bunt yu mën a jaar ba mën a jot ci njariñ li ko sunu borom def moom Serigne Touba ci waxin loolu nag moo sax Serigne Touba sàkki seex ma joxe ci rek benn tegtal ngir yéen ñi ko laaj ak ki may déglu Serigne Touba nit daa ma sa ñëw ci njaarim nuyoog moom ci gàttal la ko taxoon a jóg bokk na ci mu ne Serigne Touba defaroo ma fi indi Serigne Touba da ko waxoon ne ko defaru ko taxoo la laaj te man kat amatuma jot ak taxoo kenn comme mënta am loolu waxoon naa qui peut le plus peut le moins loo mënta am léppam loo ca am mu néew boo ko téyee tafan ko mu jox la nga mënta am Serigne Touba ne ko waaye Balla Faali Jeng boo taxoog moom defaru ndax la fa moom maa ko fa def Balla Faali Jeng ci ñi Serigne Touba seexaloon na bokk kon Serigne Saliou bi muy Serigne Touba te ñëpp xamuñu ko ndax jëfi Serigne Touba yëpp ñëpp dañ ko dul mën a xam ñi am ndimbal lay fës ci ñoom waaye da ca am jëf ju ñu miin ci Serigne Touba Serigne Touba moo daan fekk fu dara nekkul mu def fa dara fekk koo xam ne waruñu ko woon a topp waruñu ko woon a yaakaar kenn waru ko woon a ràmbal waru woon toog ci kaw ñu toog ci suuf waruñu woon jël addiya di ko jox waruñoo jébbalu ci moom warta ñaan ñuy tabasoo Serigne Touba def ca moom loolu ak lu ñu mënta tudd loolu nag ñu di ko tënk rek ci gàttal ak ceex keroog bi ko Serigne Saliou ne def naa ci yow ak ceex 1987 am na lu ko jiitu waaye ndeem ci loolu la ñuy wax ñu tënk ko foofu 1987 bi nga ko ne def naa ci ak ceex question la boo xam ne cheikh bi moo ko laaj moo ko ne Mbàkke lu di ak ceex lan mooy ak ceex ndax du lu mu xam ci waxin sëriñ bi bëgg koo jox dayob li mu def ci moom tax mu ne ko ak ceex du loo mën a xam mbir la moo xam ne mënoo ko xam waaye yow daal ci gàttal jàppal sama digganteeg yow ne ñaari ndabi ndox nga jël wàttu ndaa di tànk ci lii di sotti ci lii kon ñaari ndab lay doon bii am ndox ci misaal ngir waxi olof la bii am ndox ñu jël luñ koy tànqee wattu ndaa la olof di wax yéen ñi nga xam ne dañoo maase général dañuy wax potu ndaa waaye wattu ndaa mooy baatu olof bi nga jël wattu ndaa nag di tànk ci ndab li am ndox di sotti ci ndab la ca des mën naa am li ci ndab lii lépp du nekk ca ndab lee waaye ku ne xam ne produit bi nekkoon ci ndab lii bu ñu ko tibbee def ca ndab lee produit bii gën a néew ak bi gën a bari yëpp benn produit bi la ci misaal dama ne di misaal ndax wax ju ne day am misaal moo tax mu ne ko jàppal sama digganteeg yow ne ñaari ndabi ndox nga jël wattu ndaa di tànk ci lii di sotti ci lii sama digganteeg yow mënee su cee xam lu dul lu tuutee ne toqi ndox yi wadd ci diggante bi di nga dégg di nga gis di nga gént dana la géntal waaye lu loolu rëy rëy jàppe ko ne toqi ndox yi wadd ci diggante bi ndax li ma def ci yow ku dul yàlla xamu ko kon dañ ciy xamee ne bu dee ñaari ndab la ñuy tànk it ndabal Serigne Saliou la ñuy tànk di totti ci ndabal Cheikh Béthio waaye c'est la même réalité ci gàttal waaw
defe naa am na solo loolu éclaircissement yooyu ba tey jëwrin ñu bëggoon xam lan moo waraloon Cheikh Béthio daal di rek sabab lu woon di samp li nga xamante ni mooy ay jëwrin rawatina jëwrin universel yi lan mooy rôle jëwrin universel. waaw lu jiitu ñuy jëw ci jëwrin universel da nga ko lënkale ak beneen laaj da nga luy sababu Cheikh Béthio di samp ay daara kon lu jiitu ñuy ñëw ci universel ji dañuy jiital loolu ndax ndeem looloo laaj booboo jiitu loolu laaj boobu la ñu njëkk a tontu li ñu ciy wax lépp it xëy na mën naa am waxtu wi duñu ko may waaye mën nañ cee lënkale baat yoo xam ne buñ ko boolee kiy déglu loolu mën na koo may li ñëwul mu mën koo xam wax naa léegi ne sëñ Béthio day seexub sëriñ Saliou kon day seexub sëriñ Touba sëriñ Touba ku mas a seexal boole la ak mbooloo ku sëriñ Touba booleeg mbooloo war ngaa xam ne la tax mu boole la ak mbooloo mi mooy ngeen liggéeyal ko moom sëriñ Touba te liggéeyal sëriñ Touba mooy topp yàlla liggéeyal ko kon sëriñ Touba des koy liggéeyal kon bu la booleeg mbooloo ñu jébbalu ci yow mbooloo mi mu lay booleel ñëpp dañ dul dëkk ci benn barab ndax Cheikh bu ko sëriñ Touba defee ci nit muy cërub yàlla boo xam ne sëriñ Touba rek ko xam wax naa la ko léegi ci kàddu sëriñ Saliou mbooloo mi mu lay booleel jublub ànd bi da caa bokk ñu defaru doon ay tànneef doon ay nit ñoo xam ne ku leen xool xam ne nitu qualité lan ay nit ñu yàlla waajal a ngi nii ñu amu bu yar ami teggin am xam-xam ci leen taxoon wàcc ci àddina loolu daa bokk ci jublub booleb Cheikh ak mbooloo sëriñ Béthio nag mbiram nekk loo xam ni waxtu wi muy feeñ seex yi saay nañu ndax sëriñ Touba gi mujjee seexal 1912 sëriñ Madiba Sylla 1912 ak 87 75 ans la su ma ci juumul surtout seex moo am ak doomi seex waaye seex bu sëriñ Touba investiroon amatul sëriñ Saliou di sëriñ Touba yeesalaat ak ceex donn ko da koo moom mu defaat ko ci Cheikh Béthio boole kook mbooloo mi nag dañoo bokkul ay dëkkuwaay fii ngeen ñëw fekke si ma fi am na ñu fi dëkkee di mbooloo région de Dakar quartier boo dem am na mbooloo mu jëbul Cheikh Béthio ndax loolu mbirum sëriñ Saliou la partout dans le monde foo dem ci àddina si réew moo dem am nay talibé Cheikh Béthio mbooloo moomu nag faaw ñu organiser wu ndax du caaginu da ngaa jébbalu rek da ngay dox sa diggante ak sëñ bi ndax sëñ bi mën naa bañ am jotu ay millions yi mu di leen dajale di teewandoo ñu di wax ak ñoom kon kenn ku ci nekk gox ba nga dëkkee faaw ñu organiser mbooloo mi li nit ñi miinoon nag mooy daayira baat boobu ngeen gën a xam waaye sëriñ Sall da ko wax ne ko sëriñ Touba de moom daara la amoon ma bëggoon nga sos ay daara nag daa bokkul ak daayira day am président am vice président ak ya ca aju loolu day gudd waaye bu dee daara sëriñ Touba moom la amoon sëriñ Sall ni ko digal naa la nga samp ay daara te daara joo samp ñu tudde ko Touba nangam dëppale ko quartier ba ñu dëkkee yaa ngi dégg sëriñ bi nag mooy tànn jëwrin ki koy doon sëriñ bee koy xam ndax la bagage potentialité yi nekk ci nit ki ba tax mu doon jëwrin ku dul sëriñ Tuubaa mënu ko xam daa bokkul ak président daayira boo xam ne mbooloo mee tànn fal ko la ñu njortu ca moom mën na caa nekk mën na caa bañ a nekk jëwrin nag sëriñ bee koy tànn te sëriñ bi day mat na mat goo xam ne du tànn di juum loolu mooy sababu sëriñ bi di sos ay daara du daayira daara la Cheikh Béthio amul daayira ay daara la am partout dans le monde foo dem daara Touba nangam la mu tànn jëwriñ ji mbooloo may jébbalu nag yenn saa yi nit jébbalu ci moom mu woolu gannaaw bu la laajee foo dëkkee nga wax ko gox bi nga dëkkee ak quartier ba fekk mu am fa daara day woolu comme jiital muy jëwriñ ja ne ko boole naa la ak moom ngeen ànd ñu àndoo liggéeyal sëriñ Touba loolu mooy baatub jëwriñ loolu moo indi it mu sos daayira yi mu sos daara yi di mooy maa ngi jégalu loo gis day màgg ndax taalibe bi jébbalu rek doon seex ah da ngay jébbalu sëriñ Touba di ko liggéeyal ba sëriñ Touba yegg ci defar ci yow foo xam ne kóolu téefam ci yow mate na mate goo xam ne xam na ne kum la boole la ti nim la melal yow mën ngaa doon sababu ndimbalam moom sëriñ Touba mu jaar ci yow melal ñooñu noonu loolu nag mooy indi nga doon jëwriñu jëwriñu daara mën naa nekk ku yilif ab quartier mbaa ñaari quartier yu takkaloo waaye jëwriñ universel dafa gën a yaatu jëwriñ universel ni ma ko sëriñ bi décrire ma xam ko mooy koo xam ne fu mu dem ci àddina si partout dans le monde fu mu teg tànkam rek su fa fekkee mbooloo mu aju ci Cheikh Béthio mooy seen kilifa même su doon daa dem ci gox boo xam ne daa am daara mu fekk fa daara ja fekk fa jëwriñu daara ja moom waxtu wam fa tee jëwriñu daara ja ak mbooloom yépp mooy seen kilifa day doon nag ku sëriñ bi dimbali ci xam-xam ci taalube ci yar ak teggin ci defaru mbirum sëriñ Touba deesu ko mokkal deesul xam lépp ci totalité waaye des na ci xam la nga ko cay xamal nag dana ko barkeelal ba moom it mu mën a doon sababu
ay nit jaare ci melokaanam ak defaroom ci ndimbalu sëriñ bi ak tawféexam mel ni neex sëriñ Tuubaa kon universel yéen jàngeen ay nasaraan universalité mooy koo xam ne nitu àddina sépp la buñ la ko xasee def nag ci kanamu mbooloo du mbooloo moomee ngay gis rek nga yilif foo dem ci àdduna fekk fa mbooloo mu aju ci Cheikh Béthio yaay seen kilifa loolu ci baatu tënk mooy universel nit koo xam ne localité tëkkatu ko région tëkkatu ko département tëkkatu ko moom fu mu ne ci àdduna rek su fa fekkee mbooloom Cheikh Béthio mooy seen jiit la muy ànd ak ñoom it weesuwul liggéeyal Serigne Touba waaw ci gàttal. am na solo lool léegi jëwriñ dañ lay laajte rek ban message ngay lancé mbokku taalibe yi lay seetaan ndax ren gis nañ fii ci Sénégal ñi daal di am rek benn doomu jàngoro bii di coronavirus ba tax na ni ngeen daan aajo di organiser li nga xamante ni mooy 17 avril bi ren jii du mën a nekk waaye it ban message rek nga mën lancé ñi lay seetaan. waaw foofu de xam naa dama lay ñaan rek nga may ma benn baat bi ma séddale ko ñaari kàddu lu jiitu may jàllale message bi nga xam ne mooy mujj ci kàddu jataay bi ma am bu ma jiital ni nga ko waxee ndax tey mooy 16 avril suba ci àjjuma mooy dëppook 17 avril 17 avril bu ñu ko waxee ñàkkul am na ñu ngeen jël ci bokki taalibe yi jëwriñ yi ñi nga xam ne sax xam naa ñoom ëpp xam-xam ëpp ma ndimbal wax nañ ci waaye du ñàkk xëy na ma am lu ma ci sof 17 avril ci ñi ko xamul te miinuñu ko dafay dëppook date bi Serigne Saliou dajeek Cheikh Béthio ci kaw suuf xam nañ ne sax lu am ci àddina rek amoon na démb ca pays diwaan fa sunu borom waaye saayir si dañuy dox ba jamono feeñal ko dajab Serigne Saliou ak Cheikh Béthio day dëppook 17 avril 46 ñàkkul leer nañ li sax ñu jàpp 17 avril bi ak ci li mu juddoo jaar ci sunu waajuri soxna Aysa Maama Kan di denn ndaw Cheikh Béthio di sëtu Cheikh Omar Foutiyou Tall di toorodo ci moom la sabab bi jaarale ginnaaw bu ko sëñ Béthio sàkkoo ci Serigne Saliou ñàkkul ñi jiitu wax nañ ci ndax loolu la juddoo sëñ Béthio sàkku ci Serigne Saliou ne ko sant yi ma lay sant Mbàkke li nuy bari aka neexoon ma xam sama dajeek yow kon moom laay def cant gu mag gi ndax lu am sama diggante yow ci sabab ba tax ma di ko sante daje boobu mooy sabab bi mu ne ko at mi Serigne Modou Moustapha nelawee ba ca déwén sa la sëñ Modou Moustapha 45 la nelaw kon su dee déwén sa kon 46 la mu dëppook jamonoy ruuj mu ne ko maa ngi ñaan ci yàlla ak Serigne Touba ñu nital la ko mu jóge ca moom ci gàttal féete keroog kër Soxna Aysa dëkk fa bi mu tëddee ba guddi yàlla inkwal Soxna Aysa baat ne ko 17 avril 46 la mu ne bërët yow sëñ bi ne ko lu xew mu ne ko man de baat moo ma ne 17 avril 46 loolu nag xaw ma loolu mu ne ko loolu du sa mbir cant gi daanañ ko def di ko feete ci kër yi waaye daanaka 2006 2007 ci la ko sëñ bi commencé soññee ñu di ko organiser kon li ma ci bëgg a indi rek ci leeral ndax ñi xamul du di nga dégg ku ne ren de cantu 17 avril amul ah kay suñu remonté tuuti ci ginnaaw am na fi jamono joo xam ne sëñ Béthio dafa amoon dig ak justice Sénégal ci ay mbir mat a guddal su ma juumul 2014 ou 2013 2014 sax laa njort cant googu année boobu ñu mel ne yéen dañ maa laaj ndem cant gi ren defu leen ko kon nu ngeen di def man leen ma gindi leen tuuti cant gi ren la gën a am ndax cant gi du baas bi cant gi di mbooloo mi dajale déedéet cant gi du manifestation yi nit ñi gis cant gi mooy nag yi nga xam ne dañu koy jëndi ak xar yi ak ginaar yi dagan li dagan ci lislaam dañ koy jëndi di ko lewetal di ko togg ay ñam di ko séddale jaami yàlla yi loolu mooy cant gi waaye cant gi bokkul ak baas bi kon ren it loolu rek laay baamu war ren la cant gi gën a am ndax suñ ko woote woon mën naa am li ëpp ci taalibe Cheikh Béthio ne ci àddina si bu ñu dee dajee dañu daje ci dëkkam boobu muy Madinatu Salaam ndax fa la ko mujj di def kon du ñàkk Pikine du fa am du ñàkk du am Géejawaay benn baraag gi ngeen ma fekkee mën naa am du fi am waaye su sëñ bi ne kenn ku ci nekk na nga ko dundal man danaa ko woote fii keneen woote ko feneen ñu tëral suñu ay gàtt moo xam nag la moo xam giléem la moo xam ginaar la wala ay xar togg ay benn séddale jaami yàlla yi dëkk ak ñun ak fu suñu doole mën a yegg te loolu mooy cant gi loolu ko Serigne Saliou waxoon da ko noon cant gi mooy bernde yi ngay togg tuur deret togg aw ñam di ko séddale jaami yàlla yi te doo ci am xejj ak séen ba noppi nga jublu ci nag sant yàlla loolu mooy cant gi kon ren la gën a am ndax ñu ngi koy waajal ëllëg la jëwriñu daara yi ak jëwriñu universel yi ñu ngi organiser wu pour jëndi ay nag jëndi ay xar togg ko ci quartier yi ñu nekkee ak seeni kër muy suus boole kook ay doom ak ay naan ndax cant gi mooy ñam wi ak bégtee bégle te bu woon sëriñ bi
nii nu mel ba ngeen ñuy laaj ci mbirum Serigne Touba mën naam du ñu demee kon ci biir cantuk Cheikh Béthio gi ñun ñii Serigne Saliou boole ak Cheikh Béthio dañ ci amaat ak cant kon loolu mooy lu ma ciy wax bu fekkee nag kaddu gi ma ciy sof mooy li mujj li ñuy wax rek mooy yàlla moom mooy dogal lu ko soob prétexte nag dana am kullu shay'in lahu sabab bépp mbir day am prétexte waaye bu ñu delloo tuuti ci alxuraan rek alxuraan dafay wax ne wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin li soob sunu borom rek mooy am fi mu ne lii lu ñu mën a jàpp ne moo ko sabab nañu gis ne coobare yàlla la mbas mii am te menn réew rëccu ci warees na cee xamee ni sunu borom la soob bu demee ba ay bakkan di ci rot warees naa xam ne loolu lépp mbirum yàlla du lu bees nag ku miin taarix miin ay jamono génération yi fi jaar xam ne épidémie yu mel nii ñu du ko daan tudde mbas daraan am bu ñu fàttali ko rek kenn ku ne du ñàkk say maamaat boo ko gëstoo ñu mën loo wax lu ñu fekkee woon loo xam ne lu mel nii la mu daan nekk ay wopp ji wàlle te faj ko jafe ci yooyu jamono ndax booba jamono médecine avancé wu ni mu avancé mujj ñam daan dañ leen daan ber suñu faatoo daanaka denc ba gas suul lay doon bu sori kon suñu dee dox ba lu mel nii am ñaari jàngat dana ci am gannaaw bu nu ñaanee yàlla mu fanqal ñu ko la ca des it ay nit lañu ñu tënku tamit ci ñi nga xam ne dañoo jàng santé muy mbirum médecine li ñu tegtal raxasu leen moytu leen dajaloo bi bu leen nuyoo ak yu ni mel ñu sàmmoonteeg loolu ndax mucc boo ko amee ba noppi da nga koy sàmm kon sàmmoonteeg loolu dana bokk ci luy tax yërmande sunu borom gën a bar la ca des nag ñu yaakaar ci yàlla waaye nanu xam ne rek yàlla moom coobareem la yor lu ko soobul du am loolu daal mooy loo xam ne dama koy fàttaliwaat sama bopp di ko fàttali ñëpp mbas la moo xam ne nu ñaan sunu borom jeexal ko ndax nag lu mu gën a wéy mu gën a jur ay jafe-jafe Sénégal la nu nekk du réew moo xam ne dafa développé sous-développé lañu kon mel na ni lu mu gën a yàgg mën naa jur ay jeexital ci ñenn ñi mel ne man nga xam ne mën naa am seen loxo jotul seen ginnaaw kon nag dañuy ñaan sunu borom mu jeexal ko ci àddina sépp fu mu jotoon a yegg mu yemale ko fa fu mu jotu woon a yegg it ñu di ko dégg rek te ñi ci jot a faatu li nu lislaam jàngal mooy dañuy mel ne ñu faatu ci xare bu lislaam woote woon daanaka xam-xam dana wax ne sax dee su leen atte njëgalu sunu borom la yu dajel ñu xamee loolu mooy dogalam ci ñoom ñun ñi fi des it ku ci mucc nga xam ne du sax jàmbaar ndax li nu wax ne ci la wopp ji jaar ba dab nit mel na ne bu dul ndimbalu yàlla moytu ko dëgg-dëgg dana jafe nangu nag li njiitum réew tëral ci ñi am xam-xam ci yàlla day bokk ci nangu dogal yàlla yi ndax fi yàlla maye yonent yi nit ñu baax ñi fa la tànnee nit def ko muy war a doon président waaye kenn gisul école bu ñuy jàngi génn fa doon président du caaginu waajur yi ñoo la jur nga doon président kon yàlla mooy tànn nit njiitum réew kon njiitum réew lu mu tëral moog ñi ànd ak moom ci seen xam-xam te ne ku ca jaar mën naa am lii nga mucc ci jaar ca dara néew ci ndax sukk du la tey yóbbu say oom loolu daal mooy loo xam ne dañ ko ciy waxaat di ñaanal Serigne Saliou Thioune Ndigal mi xalifab Cheikh Béthio mu yàgg fi te wér gannaaw bu ñu ko ñaanalee Serigne Mountakha ñaanal ko Serigne Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh Ibra di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou dañuy ñaanal Serigne Saliou Ndigal mi xalifab Cheikh Béthio it ak wér ak yàgg fi di ko ñaanal nit ñëpp rawat na jurit ñi waaye rawat na taalibe yi rawat na cantaakoon yi loolu daal su ma amee lu may wax ci info réew mi ak Grand Théâtre TV loolu mooy loo xam ne dama ko ciy wax comme mën naa am question yu guddul loolu rek lay doon loolu rek mooy li ma ciy wax di santaat it bu baax ci sama ànd ak sëñ Béthio aw ma ci lu may rëccu ndax 87 ak nëgëni teqalikoo wuñu bi ñu teqalikoo mooy saayir si benn fanu koor soreetul ci la làqu suñuy bët am naa tawfeexu diirub mu ne fi liggéeyub Serigne Saliou bi bokk naa ci ñim ci doon loo dara ba mu egg si fii bari na ci lu ma ci mën a wax loo xam ne su ma ko dëggalee kenn du ko weddi loo xam ne su ma ko weddi kenn du ko dëggal njabootam giit ñuy ñaan yéen ji ma amoon ci njaboot gi te bu ma nee njaboot gi taalibe rek laay wax ndax doomam yi sax ay taalibeem lañu ak njaboot gépp ñu ngi ñaan ndimbalu Serigne Touba lim leen yéene woon ñu jariñoo ko ci barkeb Serigne Saliou loolu daal ci gàttal mën naa ko wax di santaat bu baax tey ñaan seen site bi yegg fu kawe seen jort rafet nañ ci jort ndax Serigne Touba de dogal na du ndam waaye mën nañ cee sant lu mu ñu boole rek mën naa jur résultat. yàgg nañ la gis ci keppaaram balaa dara dañuy rek bëgg xam kañ nga xamanteeg cheikh bi. cheikh bi de maa ngi xamanteeg moom bi ma nekkee pétale militaire de Saint-Louis donc bi mu génnee ENAM ndax moom Sëñ Saliou daa dogal mu jàng nasaraan def carrière bu yàgg bi mu demee ENAM ba génn fi nag bi ñu ko njëkkee affecté Diourbel lañ ko affecté
sama benn cousine moo doon secrétaire bu ñuy wax Joséphine Difo xaw ma ko woon foofu nag dama daan dégg turam rek ci ay doomam ñu koy waxtaanee wax waaye nag man si Serigne Saliou yàlla dogal la ma yàlla ma saxiir sama waajur yóbbu moon ma si moom yàgg na ba may doon daw brigade militaire nag fa laa ko xamee si benn taalibe sëñ Cheikh Mbacke bu ñuy wax Youssoufa Cissé laa daan dem bu may tegal ay kasetam da daan dem si cant yi si mais daaw ma teew nag waaw toujours si sëñ Saliou ak daayira yi rek waaye nag dama ko bëggoon nag di defi taalif di ko si boole ba bi may def terminal ku ñuy wax sëñ Assane Dia di sama jëwriñ maa ngi koy nuyu bu baax ànd ak ku ñuy wax Mbaar Faye di mbokk taalibe it bu nekk Kaolack si lañ ñëw fekk boobu daanaka si laa am itam liberté ak latitude du man di génn dem ndax peut-être ne boo fa nekkee daanaka foofu doo mën di génn année scolaire bi daanaka samedi yi rek ngay génn donc amoon possibilité di man di dem si cant yeeg yooyu donc mën naan daanaka sama implication effective si cant gi mooy bi ma amee bac hôpital militaire de Saint-Louis teewul nag depuis 94 dama daan vacances yi foofu sama cousine bi doon secrétaire am doomam yi ñoom baaxaat ñëpp ñoo na daan waxam mu neexoon ma nag mais daaw ma c'était pas trop intéressé donc waaye sama xamee ak moom dëgg-dëgg mooy bi ma amee bac commencé man di ñëw fekk maa ngi bindi taalif si Serigne Saliou waaw boobu daal laa ñëw daanaka mu jël ma def ma comme doom taalibeem laa si laa yeesu si moom waaye mu def ma daanaka comme doom bu mu jur te loolu li koy wane mooy vidéo yeeg ay kàddoom yooyu yëpp te loolu lépp ndimbalam la woon rek waaw bëggoon ñu dimbali. dañuy ñëw foofu ni nga ko waxee sànq sa wéjur bu góor yóbbu la ci Serigne Saliou yàgg toog di wax laata ngay doon defe naa murit doomu aadama ngay doon jullit doon murit waaye faaw nga doon murit doog a nekk cantaakoon lan moo la xiir nga dem nekk cantaakoon. bon loolu moom Serigne Saliou li am mooy dama juddu Gànjool laa juddoo jàng alxuraan sama wéjur dalal ma baax ma jàng ba wàcc kaamil jàng téere Laxdari yëpp téere sëñ Tuubaa yi te si xaar di gëstu ndax langue étrangère appliquée laa def université lu ko jiitu it dama daan jàng arab daanaka foofu ma juddoo ñu bari dañ koy jàng mook école bi ngay boole donc xasida sëñ Tuubaa yi nag dama koy liir yu bare ay jawar toog xaatimatu munaa jaati waaye yàlla daa mel na bu la bëggee dimbali rek waaw sëriñ Tuubaa sama attention moom xasida yi daf ko mas a attiré ay waxam dafa mas a attiré sama attention waaw si jawartu laaha wala lu mel ni xaatimatu munaa jaati lamtan hu ni muqaddamatul mawti li xaalitul ujóoru wal masaaliwu nag sëñ Saaliwu dama ko gëmoon comme ni ma la ko waxee yemale ma ko dara maanaam gëm xëy rek gëm daal ni sëñ Saaliwu daal mooy lépp def ko sama lépp mu mel ni yàlla bu la bëggee dimbali rek sëñ Saaliwu woy sëriñ Tubaa si sëñ Béthio laa ko déggee mu mel ni man xaw mooy sëriñ Tubaa ak leneen mais dama jàpp ni daal man mooy sama lépp donc Youssoufa Cissé moom ma lay wax nag ndeysaan wàcc na maa ngi ñaan yàlla yokk leeram taalibe sëñ Cheikh Mbacke la woon nekkoon suñu encadreur yi mais moom da daan dem si cantu sëñ Béthio yi dama toog ak moom nag di déglu ay kaset muy teg waxtaani sëriñ Béthio ma dégg sëñ Béthio mu mel ni day démontrer nu sëñ Saliou doonee sëriñ Touba du mathématique du dara waaye sama xol mu mel ma dañ ma ni sëñ Saliou daf ma ni yow li ngay dund si man ci xamoo ko bëgg geeg way yi ngay jéem di taalif kii maanaam moom nga war a àndal si waxin maanaam mu mel na daal dañ ma projeté foofu moo tax ba ma ñëwee jëkk yëkkati je me rappelle sëñ Assane laa àndal moom ma lay wax Abdou Khadir Mboub ku ñuy wax Abdou Karim Kane ndar waa ndar lañu fii Mermoz gii kër Soxna Aïcha boobu cant gu njëkk ga li ñuy wax cant gu njëkk gi mooy cant yi nga xamante ni moom bi ko sëñ Saliou nee nañ koy woowee sëriñ bu ko kenn woowati Béthio rek bañ ko sàllawlu defe naa moom la ñuy woowee cant gu njëkk ga bi ma ñëwee fekk sa kaw kër Soxna Aïcha yëkkati benn way mu ne ma parce que way bi dama ne doyloo nanu la sëriñ Saliou doyloo nanu la
fi nu nekk ak foofa nu jëm jaajëfate Cheikh Sall jërëjëfate Cheikh Béthio jaajëfate doyloo nanu la Sëriñ Saaliw doyloo nanu la fi nu nekk ak foofa nu jëm Cheikh Sall jërëjëfate Cheikh Béthio jaajëfate boobu moom laa mujj way mais benn taalif ndax laata may way nii dama doon taalif maanaam man dama naan sëñ Moussa Ka téere mi lépp lay liir sëñ Bay Jaxate xëy na virus way man doon ma way dama xëy rek di way nii yàggul nag ma dem ba xam ni man bañ may bind way moo taxoon di way Sëriñ Saaliw nag waaye ab taalif laa ñëw di déglu xalit sëñ Moussa Ka yi xarnu bi ba jaar si di mel ni virus way dugg ma fu ma toog nag di bind waaw bismillaahi ñoo ngi door di way te naan yàllaay tànn ko doy rasulullaahi mooy ki ko doy wuy ji leen ba fa Cheikh Saaliw jamono ju ne ka fay dogal Cheikh Saaliwoo kamat ko maal Cheikh Béthio Thioune di firnde la gëm leen ki gëm Cheikh Saaliw ku doon liggéey ngir bëgg a baax ku den wëree luy wut lu baax ku daj ci Cheikh Sall gën a baax la baax te gën ne mooy boroom ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mooy Cheikh Sall gën ji mbindeef la gën fa yàlla mooy boroom nil géej ja sax mi ne ko misaal Cheikh Saaliwoo ko xóoti biir gëm Cheikh Béthio doy na ma jàngal waxub sunu boroom wa ma arsalna min rasulin silul lakum ñoyam kon wuy yi leen Cheikh Béthio mbooli ndamal Cheikh Saaliw lii dama ko ëndaale bi ma daanelee mu wax ay kaddu daanaka yu rëy sax si waaw nangu xam-xam bi daal di ma teg si yoon nag ni ma moom de ni li ma si gën a neex mooy ni nga lalee Sëriñ Saaliw moom de boo ko lalee ba lal ko loo si teg da koy attan daanaka man j'ai fait 32 albums bii ma leen di wax di single génn gut bari na ñuy way fii si ay même saayir samay way laa leen jox nga gis ñu si tas àdduna samay way la samay way la ñuy jël di ko wayat ñëw man doyuma ko dara Sëñ Saaliw donc damay bind te li ma génne li may produire xajul si album saa yi ma demee ba génne album mu 7 titres des fois 14 titres daanaka dina des yeneen 4 album son yoo xamante ni 7 fois 4 lay doon mais temps bi peut-être ak matériel bi ngir mën ko réaliser ndoo moo dul nekk yëf yi day ñëw rek te am naa tawfeexu it Sëñ Saaliw dama ko ni ma koy wayee si kanam Sëñ Béthio ñetti yoon way naa si kanamam mu may déglu samay kaset it da ko daan déglu am naa tawfeexu mu koy déglu loolu chauffeur bi ñuy wax góor a jéey mu ko daan dawalal moom mën na koo seere daan déglu samay way taalif te ku ne xam nañu Sëñ Saaliw du ne lay déglu da di yëkkati kàddu loolu lépp nag maa ngi ciy sant Sëñ Béthio dama daan ànd ak moom si Sëñ Saaliw ba may nekk université dafa ma daan yónnee paas ba may woo di ma cak guddi àjjuma dafa ma digaloon may ñëw Touba waaw saa yi ñu fajaroo àjjuma ñu ànd dem si Sëriñ Saaliw ay yooni yoon jataay yi comme tey muy wax Sëriñ Saaliw di wax yooyu yëpp na da ngay gis ni ndimbal la rek après ngay gis ni par rapport ak fi nga mujj tey fu ne si àdduna bi foofu réew moo xalaat dem naa fa sant fa Sëriñ Saaliw gindi fa ay nit ñu doon ay jullit doon ay murit tuuploo ay nit muy Afrique di Amérique di Europe maanaam loolu ndimbal la te loolu c'était pas nekkul woon sax man ba ma demee ba xam ni man yàlla ndekete ay dogal daa am li ñuy wax prédestiné dafa am mooy yàlla lu mu dogal si nit moom mënoo ko wàcc mais man juddu ma si way jànguma ko mosuma koo bëgg parce que ko bëgg da ngay dem école des beaux-arts jéem koo jàng xam nga donc après laa gis ni dama dajeeg borom sañ-sañ waaw Sëñ Béthio xëy ñu Sëriñ Saaliw daanaka way aussi mu defal ma si lépp nag may ma si kër may ma si oto si laa am ay soxna xam nga am njaboot di si dimbali samay wayjur ba di si dimbali nit maanaam nit dinañ la gis tur wi da nga koy gis doo ko yeggale waaye yàlla day def par exemple day gis ngay tukki cant yi day nit day ñëw naan la cant gi dim nangam waaye yàlla dogal loo am yaag nit ñee koy bokk maanaam da nga koy saam séddale yàlla moo dogal loola daanaka doxinam doo kenn mënul def ni moom waaye da ngay dem ba gis ne dala si muuñaale booy jéem mel ni kuy def neneen doo ko sax man waaw loolu ñu ngi koy sante macha allah am na solo lool ñu bëggoon a xam li waral 17 avril
17 avril 1946 maanaam muy cosaanu bépp cantaakon lan moo sos bés bi ak lu tax cheikh bi taamu woon 17 avril bu ne muy def ay cant yu rëy a rëy ngir sargal ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou. waaw 17 avril 1946 mooy bis bi mu dajeek Serigne Saliou moom si boppam moo nettali dem si Serigne Saliou laaj ko jekk-jekk te mu bëgg na xam bis bi mu dajeek Serigne Saliou Serigne Saliou ni ko mooy at mi sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké wàcce liggéey ba sa déwén sa defe naa mooy période après lendemain guerre mondiale deuxième guerre mondiale 45 39 45 donc at mi sëñ Moussa wàccee liggéey ba sa déwén sa moo tax seeg at ma guerre ba jeexee donc 46 date bi nag 17 bi nee na dafa bëggoon xam na année bi waaye date bi nee na bis dafa tëdd ak soxnaam si maa ngi ciy siyaar njabootu sëñ Béthio yëpp nag au passage di siyaar walla sëñ Saliou Thioune sëñ Saliou ndigal Thioune xalifaam xalifa cantaakon yi nee na mu tudd soxna Aysa ni ko pëkk ni ko man dañ ma ni 17 avril dafa am baat bu man 17 avril ne ma tiit rek nga ni ko ma ni ko lan mu ni ma dañ ma ni neenal ni 17 avril ma ni yow maa xam li ñu la wax donc Serigne Saliou noonu la jaare ba xamal ka date bi mooy 17 avril année ba di 1946 satas mooy sëñ Saliou sabab yi mooy dafa amoon foofu ay tool kër Cheikh Madiop fa la daara ja nekkoon nee na watiir bi romb ma ngi woon si tool baayam mook sëñ Gille Cuun di bay nee na watiir bi romb comme lokk njóoru gune rek nit ñi dawee topp si oto wala dara mu daal taw topp sa di daw topp si yeg koose bi geestu ni ko am na xale buy daw di ñëw de mu ni taxawal nee na mu taxaw mu yegg si koose bi ne ko tàllal sa loxo mu tàllal mu ne ko neel Mbàkke nee na ma ni Mbàkke te xaw ma luy Mbàkke nee na mu ne ma ana nga tudd ma ne ko man Béthio Thioune Cheikh Béthio Thioune boobu seexul mu ne ko keesa tool ba sëñ Gille moo taxawoon nu mu tudd mu ne ko sama mat la Gille Thioune mu ne ko xam nga sa kër baay Ifma Diouf donc sëñ Saliou bu masaan ñëw si tool yooyu kër baay Ifma Diouf la daan dal mu ne ko waaw mu ne ko bu ngoonee ngeen fekk ma fa sala ñëwee ci li kéemaane mooy nee na seen waajur daa tàngoon ñemewuñu woon génn ñoom daawuñu génn waaw même dem ci seen morom yi fo sax ñemewuñu ko waaye nee na li sëñ Saliou def mooy dañoo ñëw wax ko seen yaay ndax moom la ñu gën a miin mu tàggul leen seen waajur mu bàyyi leen ni ko ñun de Mbàkke dafa suñu bàyyi dafa am benn sëriñu Mbàkke yi ku ñu dajeel mu ni nañ ñëw kër Baay Isma Diouf nee na sëñ bàyyi leen waaw sëñ ñooñu sant Mbàkke dañu baax lañu man ngeen dem seen waajur daal leen sang solo leen jëre nee na boobu àddiyee jamono daa am melo waaye peñu suukar yi ñu tàmbali ba mu xaaj moo xewoon nee na moom la seen waajur solal leen daal leen dem leen yóbbaale ko àddiyee nee na ay ndaw lañu waaye boobu juróom-ñetti at la am sëñ Béthio 46 ci la leen sëñ Saliou teeru bernde leen cere la leen cere wataboor mooy ndawal loo xamante ne da nga ko rey léegi togg ko léegi loolu la ñuy wax ndawal wataboor cere ndawal wataboor mooy cere lu ñu toggee ndawal lu ñu rey léegi moom la leen tegal ba pare na mu leen considération bi ni leen fii leen sëñ Saliou teg mag ña fa nekkoon da leen jaaxal ni waa ñii fu ñu jóge noonu la tàmbali ba si la ko dugal école maanaam du sëñ Saliou moo ni sëñ Béthio duggil école waaye dama koy wax ci samay way ni sëñ Saliou mi nga xamante ni daara rek la xam ci 46 il fallait nga juddoo Saint-Louis les 4 communes maanaam Gorée Cap-Vert Ndakaaru wala Rufisque pour dem école privilégié yi ñoo daan dem école Sénégal village la un gros village la woon donc da ngay gis ni sëñ Saliou mi nga xamante bi mu fi jógee en 2007 sax doomu ministre éducation sax bu ñëwee daara la jëm pourquoi à cette époque sëñ Béthio lew ko doom yóbbuwu ko daara ndax mu lii sëñ Béthio xam nga ni administration la def bi muy retraité administrateur civil principal de classe exceptionnelle la mais fi ñu ko xamee mooy Cheikhu Serigne Touba xel comme lañ ko xamee màggalu Touba ak junniy nagam lañ ko xamee maanaam ndaw ñi si université Dakar ak Saint-Louis boo demee ba bitim réew Amérique Londres boo demee Maroc ndaw ña fa ne si université yi boo demee dans les lycées de Dakar foo dem ndaw ñi xëy maanaam dindi seen i jean ak seen i chemise sol ay xaftaan di jàng xasida sëñ Touba yi di ko mokkal loolu moom la ñu gën a xam ci Serigne Béthio waaye li mu def si administration daanaka def na si lu kenn deful nag ndax daanaka manum liggéeyam moo tax il a été décoré à l'ordre national du mérite
par le président Senghor te loolu ku mën liggéey donc il a servi la nation sénégalaise waaye loolu li tax sëñ Saliou en 46 maanaam moo ko yóbbu école si coobareem la fa demee mooy xamoon na ni sëñ Béthio lii la namm si moom sëriñ Saliou moo ko sëñ Jille ñoom ñaar la woon waaye moom la ko dogal si moom sëñ Jille nettal toog naa jataay yu bare xam naa loolu beneen waxtaan la moom bi ñu dajeeg sëñ Saliou moom moo ëppoon tànk sëñ Béthio si sëñ Saliou mais toujours su ñëwaan rek ka daan laaj ndekete booba nammeel bi mooy sëñ Béthio moomee la namoon li mu namm si moom. fa la baatu nammeel daal di soso. waaw kay nammeel mooy al irada nammeel bëgg waaw nammeel bëgg mooy sëñ Tuubaa bëgg mooy lépp bëgg nag bëgg yëpp bëgg yàlla moo si gën waaw looy bëgg lu ne naa la yóbbu fa yàlla. kon diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio Thioune mën nañ ne nammeel moo fa nekkoon. waaw kay nammeel innamaa amruhu izaa araada shay'an it dañ koy indi in yaqul lahu kun fayakun nammeelu yàlla mooy sëñ Saliou moo namoon feeñal lu yees ci jamono te moo ko def da koo wax def ko damaa fas yéene yeesal yoonu murit mooy ba mu toogee xalifa tuusilu xatti man yuridu tarbiya man li rabbihi yuridu tarxiya ilaa tiwaali fi yaqulullahu asrar la ilaha illallah wa afisu madina anin tabati fala takun an xidmati bi fatiri ab audio la daal di say teg nii damaa fas yéene yeesal yoonu murit yeesal googu ndekete déedéet am na ku mu ko nar a àndal kaset boobu ma lay wax naan la Youssoufa Cissé dafa ma ko tegal ma déglu ko da siy nettali diggam ak Cheikh Ibra Fall maanaam bëgg gu mu bëggoon Cheikh Ibra ba duddee boppam Baye Fallu Serigne Saliou donc sëñ Saliou moo ko wax lu mu xam si yoonu murit sax ak lislaam sëñ Saliou woo ko xamal ba si cant gii ngay wax ma ngi si alxuraan sëñ Béthio xëyul xëy rek créé cant sëñ Saliou woon namoon feeñal li gënal yàlla si alxuraan muy cant mu xëy def ko sëñ Béthio mu doxe ko maanaam mu xëy rek togg berndeem daal di taaj naacu tàng ñëw ñu day sant sëriñ Saliou bëkk néeg bi mu ko séenee sëñ Saliou seen ko rek moom bëggul nit kuy souffrir maanaam tàngaay beeg yooyu mu gis surtout xale yi jigéen ñi mu woolu sëñ Béthio mu ànd ak njabootam. waaw kay njabootam ak ay mbokkam ay doomam ku mu xam ni ko lu la waral xale yeeg jigéen ñi nga leen doxaloo si naacu tàng mu ne ko Mbàkke dama lay sant si àdduna bi day nangami milliards nit lañ ni moo fi ne Mbàkke dama gis ni man sëñ Béthio man la sama aajo gën a faju te yaa ko faj ma ñëw di la sant si nee na bi mu waxee loolu sëñ Saliou daa mel na daa wàcc di ko déglu dama lay sant si Mbàkke mu ne ko bis ne tey de yàlla bég na yonent yu bég na sëriñ Tuubaa bég na sëñ Béthio daal ni ah waa man loo def yàlla bég si yonent yu bég si sëriñ Tuubaa bég si ndax di nga ko bàyyeeti boo dee nit ndekete sëñ Saliou moo namoon daal ni ko sëñ Béthio xanaa xamoo ak cant bokk na si jaamu yàlla yi gën a kawe daal ne ko yàlla moom rek la waat si alxuraan digle na julli koor natt asaka aj màkk te yàlla soxlawul muy waat moom bu ko mën na digle boo ko defee baax na boo ko defut su ko neexee mu duma la waaye nee na waat gi mu si waat moo tax mooy wane da koo ñor moo ko wax bayit boobu la in shakartum la azidannakum dañ ba danaan la jàngul donc bayit yooyu yëpp da nga naan fu mu ko jëlee jëwriñ mën pas par hasard la ko xam daal ni ko boo gisee alxuraan ku ko xam dëgg li si ëpp alxuraan yàlla sant lay wax daal ni ko xasidaam bi it daanaka yi si ëpp surtout yi mu mujj bind ay sukuriyaat la mooy des yi sant yàlla daal di ko it màggalam gi xanaa gisoo màggalu Tuubaa sant la ko woote donc sëñ Saliou ngay gis ni sëñ Béthio jëf cant ga waaye boo xoolee sëñ Saliou discours am yëpp cant la moo wax ni dara des fi lu sant ak jëriñu sëñ Saliou it ihmiloo ala daawda shukran alxuraan la sëñ Saliou woo koy wax ngir wax nit ñi ni cant nii ko sëñ Béthio jëfe noonu la ko yàlla diggale woon yonent yàlla daawda ak waa këram ñu koy jëfe noonu nee na da ngay rendi moo waral 17 avril bii nag yi ngay gis nee na booy sant faaw nga togg ñam yu neex te bare di ko joxe amul xej ak seen mooy xej yi koo xam comme xam naa la nii seen mooy koo xamut mooy boo amee noonu mënoo sant dafa jafe nee na ka nee na mooy cant yàlla jaamu yàlla gi gën a jafe te jafe ji set ma ngi si yor xaalis jamono ji mu mettee yow boo yoroon sa benn 300 000 yëg ni da ngay sant yàlla nii rek dem jënde ko nag di wul loo ko toggee loolu il faut nga gëm yàlla loolu fit la yaa ngi dégg da ngay gëm yàlla wóolu ko waaye leneen nit boo ko toggee ba pare it beneen metti gi ma ngi si boo koy joxe amul noonu mooy amul kii dama koo xam amul kii dama koo xam
loolu mooy amul xeej ak seen mooy da ngay bëgg yow faaw nga bëgg jublu si koo koy jox da nga koy bëggal xam nga booy bëggal sa noonu yombul même ku la rayal sa taaw sax boo demee ba di sant naan ah kii non dafa rey sama taaw wala dafa ma def lii cant gi yàqu na sëñ Saliou moo tax cant metti du rek jënd sa nag da nga yëg ni yàlla nga war a sant waaye charte yëpp da nga koy respecté boo demee ba di joxe bernde yi amul xeej ak seen mooy koo xam ak koo xamak ñëpp nga koy yéene te da ngay fexe ba ñëpp bég moo tax sëñ Béthio mbaa ñëpp lekk nañu mbaa ñëpp suuru nga ñu mbaa bég ngeen kooku mooy cantaakoon bu mag bi ci sëñ Saliou moo ko jàngal yoon woowu yi donc danaan jàng moom baa xaw ma siin waaye mooy koo xamante ni baatu xaafis ñu bari dañ ko jàkk rek ku mokkal su mooy ku mokkal waaye signification ésotérique am mooy kuy jëfe li mu mokkal lu mu xam kuy jëf maanaam li nga xam nga koy jëf sëñ Béthio lu mu jëf yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngul moom la ñuy wax le prophète illettré mais alxuraan lépp lu ñuy wax si alxuraan ak hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Béthio lu mu jëf alxuraan la maanaam bu jëfee si wàllu nit par exemple jamonoy mbas mi di coronavirus xam nga ñu ngi wax solidarité jàppalante cant solidarité la affaire faj problème bu rëy la bu ñu am si suñu dëkku Afrique yi mooy prise en charge médicale mais loolu mooy dimbalante sëñ Béthio des années durant médecins yi ne si kuréelam da leen dajale nga xamante ni si biir dañuy seet ku am tawat ak tawat su mu mën a doon moom sëñ Béthio mu faj la maanaam créer benn solidarité boo xamante ni dañu am kees goo xamante ni ngir wàllu paj la te loolu li ko inspiré mooy dong sëriñ Saliou yi ne si daara yi ku sama sa feebar ko ne sëñ Saliou yi sëñ Béthio lay woo ni ko diwa ngi ñëw médecins yi Sénégal yépp xam nañu ko mu dajale kuréelu médecins yi ku ne ak foobar bu la mën a dal boo jógee sa daara yow këram la lay dalal dañu fa amoon seen keesu bopp loolu la ñëw nag daanaka di ko wéyale si mbokk taalibe yi ak même ñu dul mbokk taalibe même ku dul jullit boo ñëwee ne ko damaa tawat ak tawat fu mu mën a doon tuddal sëriñ Saliou xolam yëg ko mu daal ne nañ ko faj même bu laajee évacuation da lay évacuer te loolu mosoo gis télé bi mu koy wax maanaam ku mel ni man jamono ji looy def da ngay bëgg ñu wax ko si internet il faut sa géwal taxaw ñu ne diw moo def sàngam sëñ Béthio des centaines de millions dépensé ne ko si ay jàmbur ñu mu xamul sëriñ Saliou rek lay teg loolu l'islam la loolu dimbalante maanaam jël sa alal di ko joxe si yoonu yàlla te boo koy joxe doo si xaar ñu gërëm la da nga koy def ngir yàlla te boo koy def doo calculer loolu alxuraan la. ñu ñëw ba tey ci élan de solidarité boobu jamono bi ñu bëgg a xam cantaakon yi nan la ñuy organiser woo rek ngir jàppale sénégalais yi ngir ñu xeex bi la doomu jàngoro di coronavirus ñëw gane si suñu réew. waaw ñu ngi si cantaakon yi fu ñu mën a ne ay sénégalais lañu loolu nee naa la sëñ Béthio mooy suñu sëriñ yàlla nañu ko sëriñ Saliou Mbacke fayal ku ne la nga nàmp rek daanaka moom ngay lakk waaye solidarité boobu nee naa la mooy cant yi 17 avril bii par exemple sëñ Saliou Thioune sangam ndigal Thioune maa ngi siyaare këram rek laa jóge boo fa toogee na bàyyam ba doon def rek lay def mooy def na déclaration wax ne ku ne na ko defee si këram bernde sa njaboot dëggal leen jàng alxuraan jàng xasaayit mbas mi par exemple maanaam au delà de taalibe yi mu am ñuy ay médecin nekk si hôpitaux yi nekk si fu ne ak bitim réew boo demee ba tey solidarité boobu fu wéy juróom bàyyi woon ma ngi fi maanaam mënoo faa toog 10-30 minutes amoo koo xamante ni lu mel noonee maanaam moo ko fa indi mooy tawat la wala yitte yi àdduna parce que certes paj maa ngi fi mooy prise en charge médicale lu ñi tawat ñoom yàlla neen yàlla wéral ti mbas mi jóge fi waaye da nga gis ne it l'État à travers le président de la République yaa ngi dégg ñu ngi def seen kem kattan pour sénégalais yi bañ a yëg métit wi mooy couvre-feu bi ku ne da ngay toog sa kër marché yi certes ñu ngi xëy waaye nangu daan demee di nga gis ni njaay meeg jënd meeg li tax Sénégal surtout que suñu économie ñun lu si ëpp informel la kër yi ñi ko yor ñi si bëri dañuy xëy
lijjanti ci dépense dellu seen kër loolee ñooñu dañuy soxla ndimbal. lu mel noonu par exemple boo demee sëñ Sall digal këram loolu nga fay fekk fu ne la nit di wootee fu ne la nit di jóge ku ñëw la baayam ba daan def da koy def la mu yor da koy bokk ak ñëpp. donc man mii par exemple maa ngi la koy wax sëñ bi na la def ngay nit ñi siiw am tur yaa ngi dégg waaye léeg-léeg nit woo la wala nangam lii la nga yor si néew nga bokk ko maanaam ñun noonu la ñuy fonctionner sëñ Béthio noonu la ñuy yare mooy loo am bokk ko nit ñi loolu mooy cant. donc daanaka booy xool élan de solidarité bii nga xamante ni amul état amul opposition amul chrétien amul musulman ñëpp dañ see ànd ngir jàppalante ci loolu Sénégal dëkku teraanga la loolu lañ ñu xamee loolu ñun sëñ Béthio dañ see yaar ñun suñu dund sax au delà de lii da ko gën a renforcer waaye ñun si loolu la ñu mas a ne ndax loolu la ko le sëmam mooy loo am rek bokk ak nit ñi waaw di bernde di togg di doo man gis kenn di souffrir foo man dem nag donc loolu nee naa la dañu koo nàmp te loolu la ñu digal ci daanaka moom la ñëpp ay doxee. am na solo lool macha allah jamono bii nag boobu doomu jàngoro daal di tax rek ñu daal di dakkal activité yu bëri di tere bépp rassemblement ci réew mi ba mu poussé lii di nguur gi ñu daal di tëj bépp lieu de culte moo xam église la wala juma la wala jàkk la ñuy waajal 17 avril mu doon cant yoo xamante ni mbooloo mu takku dañ fa daan daje di santale Cheikh Béthio Thioune ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou def ko lépp lu mu doon nem ko yàgg di waxee ren cant gi nan la ñuy organiser woo pour 17 avril bi. waaw cant gi day loolu itam maanaam sëñ Béthio mooy nit koo xamante dafa moderne noonu nekk nit ku wax ne dafa bëggoon nit tas fi li ñuy wax tas fi nekk un homme de son époque loolu daanaka taawam bii di sëñ Saliou ndigal Thioune ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér si tànk yooyu lay dox sëñ Béthio il était respectueux et il nous exhortait à respecter les lois de la République donc mbas mi waxuma sax bu dul décision yi autorités yi jël waaye l'islam moo recommandé lu mel nii bu amee maanaam ñi limiter déplacement yi maanaam dem beeg dikk bi ndax loolu day transporter tawat dégg nga coow li si amoon bon wax nga it jumaa yi foofu it ak jàkk yi maanaam entre parenthèse la mooy dama gis ni Sénégal dëkk la boo xamante ni dafa am lu ñu yàlla may mooy suñu mag ñu baax ñi yàlla da nga gis ñuy commenter wala ñuy bind naan Sénégal dañ jàpp ni yàlla sénégalais la nangam certes yàlla du Sénégal yàlla il est universel moo ne fépp waaye Sénégal li ñu am si yàlla li ñu yàlla may dana jafe nga gis dëkk bu ko yàlla may li Sénégal am si yàlla Sénégal moo am Serigne Touba maam El Hadj Malick Baye Niass maam Limamou Laye yaa ngi dégg maam Bou Kounta maam El Hadj Omar yaa ngi dégg am suñu gij yi chrétiens yu baax yi amoon monseigneur Thiandoum Sénégal peuple la boo xamante ni dañoo am lu rëy yàllaa leen ko may chrétiens yeeg musulmans yi benn lañu koo wër même fi mu toll ku dëkk Ziguinchor ñëw bu ngeen waxtaanee facilement mbokk day daal di génn Sénégal cousinage à plaisanterie yi maanaam yàllaa ñuy may ñu doon peuple boo xamante ni dafa am lu fi yàlla def ku ko wax ak ku ko waxul loolu c'est une réalité donc 100% croyant la ñu pour ne pas dire 95% la ñuy wax xaw ma musulman ñi des chrétien ñoom Jésus la ñu gëm donc ñun ñëpp dañoo gëm yàlla ku gëm yàlla nag la jiitu si ñun ñii di jullit surtout adduwaa silaahul mu'min maanaam ngàndaayu jullit mooy ñaan mooy jiitu si lépp maanaam couvre-feu nit ñi toog seen kër l'islam moo ko santaane waaye ñaan nag moo war a jiitu ñaan googu la sëñ Muntaxa exhorte ñëpp depuis veillu Poroxaan di wàccelu kaamil di def ay bernde loolu renouvelé na ko 3 fois moom la ñu war a def ndax mbas mi di nga dégg ñu naan chinois yeeg ñu naan laboratoire ak gis nga yooyu teewal vaccin ay réduire ak nu mu mën a demee lu ko mën a indi yàlla jaare na si nit ñi bëgg ñu fàttaliku ko sëñ Saliou Mbacke daraan naan sama borom de ku ko fàtte ko ne yërmandeem moo tax waaye ku mu fàttali boppam dootoo tal lu dul moom
lii nag kuy jullit gëm ko ne di nga xam ne yàlla moo ñu bëgg fàttali boppam ndax ñëpp a dem ba incapable amul président Amérique amul bu Europe amul bu France ñëpp a jommi kenn tanewul kenn bu doon technologie rek la ak prévention premier ministre bu ak ay ministre ak ay président du leen dal li mbas la mu yàlla wàcce en tant que jullit nag dañu war a doxe lépp lu ñuy joxe comme mesure d'hygiène et de prévention rasulullah yàlla da ko wax waaye nag nañuy ñaan que Sénégal léegi réseaux sociaux yi façon bi ñu koy utiliser la révolution technologique des fois da nga gis ñu mel ni man finalement on l'utilise mal man nga toog yor sa portable am sa connexion lu la neex wax saaga ay kilifa gis ñoo xam ne il en profite te daanaka voilà représenté wuñu lu bare yaa ngi dégg sëñ Béthio ñun dañoo jàngal ni autorité spirituelle ak autorité temporelle dañu war di ànd loolu sëñ Béthio wax na ko bindkat yi bind ko mooy téere yu bari yoo xamante ni boo ko jàngee dañ koy leeral mooy yàlla mooy fal buur comme président Macky Sall certes dem nañu voté mais yàllaay tànn kay doon buur nguuru àdduna googu nag mook nguuru yàlla mook yàlla dafa am ko représenté si kaw suuf mooy suñu sëriñ sii dañu war a ànd bu ñu àndee jàmm day am waaye fu ñu waroo tooxi duna am ñiy wax ñu si bëri nag di nga gis ñoo xamante ni ñu bëri seen njàng sax si wàllu àdduna daa soriwul maanaam da ngay am sa man live rek am ko ku la interview nga wax lu la neex wax waaye la ngay wax seetoo si sax ni par exemple ku mel ni sëñ Mountakha mais c'est des dizaines de millions de personnes donc murit yi ko gëm du Sénégal rek mais àdduna bi foo dem fekk leen fa donc kooku si wàllu worma rek parce que un politicien par exemple yow boo adhéré si parti leader bi même bu amul un député sax dañ koy fonk fi mu toll si wàllu àdduna bëggoo ko wax dara sa leader Sëriñ Mountakha jébbalu gi ñu jébbalu si moom àdduna ak àllaaxira si sëñ Touba àdduna ak àllaaxira maanaam si moom la ñu koy dëggale mooy Sëriñ Touba nekkal ka fi kooku par exemple ku mel ni président Senghor pour revenir sëñ Béthio li mu wax loolu la comprendre woon ba kilifa diine yi Senghor était un chrétien waaye ku ne xam na ni nation sénégalaise bu ñu demee ba tey ñu koy wax ñu naan teraanga sénégalaise Sénégal neex di dëkk boo xamante ni voilà neex dëkk dafa am lu bari lu mu si joué waaw donc loolu damay gis c'est l'occasion nga gis réseaux sociaux yi bés bu ne tontonte yi am ñuy wax nangam yooyu dañ ko war a moytu te xam ni yeneen dëkk yii nga gis ay Afrique la leen taal sëñ yàlla dañu si musal suñu kilifa yi waaye nañu sàmm la ñu yàlla may Sénégal ñaan la ñu am maanaam nañu jiital ñaan jiital yàlla si lépp ñun dañu ay tubaab nit faw nga am looy référé wu mënuñoo référé wu si France ak déedéet ñun li ñuy référé wu mooy suñu mag ñu baax ñi suñu culture suñu civilisation moom la ñu war a jël comme base gëm ko ba pare nag li ñuy wax ouverture enracinement et ouverture defe naa Cheikh Anta Diop moo ko wax door a ouvrir wu ndax àdduna bi il est devenu un monde boo xamante ni lu xew Amérique xew fii Facebook télé yi amul donc mesure yooyu autorités yi jël l'islam moo ko jëkk a jël waaye ni ñuy wax ay tëj jàkk ay nangam par exemple jàkk yi bu ñu waxee ni yonent bi ne woon na nañu nodd rek waaye ku ne jullee fa nga jullee day doy sëkk si ku ne comprendre ni jàkk yi bërëbu ñaanukaay la waaye comme war ñoo daje ka fa ne rek jàkk faaw mu am gardien wala mu am imam boo xamante ni benn nit ma ngi mel ni nga ne sa kër rek suñu xëyee teg fa alxuraan jay jolli ñett nit ña fay ne ñaar nekk di ñaan maanaam loolu mooy la communication bi ñu war a def ngir Sénégal reste le Sénégal bi nga xamante ni ay croyants lañu avant tout duñu ay tubaab te nañu moytu yàlla di ñu jéppi maanaam foofu laay daanale si loolu maanaam situation bi sëñ Mountakha li mu wax waati waawoon wax ko ñëpp di ñaan googu moo jiitu si lépp ñu boole ko nag ak jëfe ndigalu docteur yi di moytandiku di raxasu di def gel di takki masque saa yi ñu ko kiwee ndax loolu mooy jàmm ñëpp di ndax fi mu toll yi fii bu fi yemut dara du ko jar mieux vaut ñu respecter mesures yi boole si ñaan te jiital ko si nag ñaan yàlla tuubal ko mu jële ko fi ndax ñun ay murit lañu ay julit lañu
suñu wax lépp loolu moo say jiitu mooy di ñaan sàmmonteeg waa kër docteur li ñu wax berne mooy li ma la wax nag donc rassemblement sëñ Sall wax na ko def na déclaration am du am nee na ku ne na nga toog sa kër bernde sa njaboot wàcce kaamil ñaan donc noonu la ñu ko xala defe sinon Madina Salaam la ko sëñ bi yàgg jëfe dëkkam boobu nga xamante ni itam parenthèse la sëñ Saliou moo ko joxoon digal mu sanc fa taarix bi mooy dafa mas am bis mu koy nettali moom sëñ Saliou daraan dem at mu ne 1 mois ngan njaareem bis mu ni sëñ Béthio ngan gi muy def njaareem origine am la ko bëggoon a wax ni kal dana la leeral li waral at mu ne may ñëw njaareem di fi def diir am na siyaar bu ñu ko siyaaroon ba mu naan ñi jébbalu foofu boole na ak Cheikh Béthio nañu nekk ci ndigalam foofa la woon ba ñuy dem xel ko mit en 1999 sëñ Mañaaw Jaxate di ku jege sëriñ bi di mbokkam moo woote woon cant ga fa la ñuy jóge dem xel kom njaareem googu mu ni ko nit fi mu juddoo sëñ Saliou ni sëñ Béthio nit fi mu juddoo jaww ji da koy jig mooy atmosphère fi nga juddoo da lay jig si wàll wépp nag boo amee tawat ak booy ñaan loo bëgg nee na atmosphère fi nga juddoo foofee fa la gën a yombe moo waral njaareem dama fee ganee àdduna maanaam jaww ji dafa baax ci sama yaram jawwu njaareem daanaka nag si la ko waxee loolu moo indi sëñ Béthio fa mu cosaanoo di kër sàmbalaw ba la tuddoon genn kër la woon daanaka àll la boo xam ne genn kër la woon moo ko transformé en une ville am naa mbas ngeen fa dem ville la ko def jënd fa ay kër si xaalisu boppam di ko may ay taalibeem ni ndaw day am kër man may na ma fa ñaari kër maanaam xoolal loolu rek c'est des centaines de millions voire milliards loolu su ko fay géomètre def fa courant ndox lépp daal ni ndaw day am kër moo tax taalibeem yi ni ñu ko bëgg doo gis keneen bëgg ke maanaam mosoo gis loolu il se soucie de tout maanaam ay taalibeem seen njàng demoon na ba élèves yi sax seen bulletin da leen ko daan laaj université mu ne da leen exceller da leen jël paie da am ziyaaru àjjuma ba mu koy man chaque samedi da daan réserver élèves yi siyaar ñi indi seeni note di woo ay professeur su ma sama xel dem si ku mel ni Diawne c'est un professeur de physique mathématique ñëw di ko wax résultat yi muy am si élèves yi nga xamante ni samedi ak dimanche da leen di woo di leen jox ay cours supplémentaires maanaam il s'occupait de tout ci taalibe mi boo matee am soxna mu ni war ngaa denc bu ngénte jotee même boo ko manee seetul mën nga ko mënoo ko mu ni la yónnee naa la nag di maye soxna te du la may noonu soxna dalay fex ni am jom dem liggéeyi ñi mu fayal jàng bari na ñi mu ngénte ñi mu dëj leen ñi mu dimbali seeni wayjur ñi mu évacuer leen ñu faju ci maanaam sur le plan social c'était un acteur social koo xamante ni waxuma taalibe mi sax waaye bu mu nekk dans l'administration ils sont des centaines même voire des milliers yoo xamante ni dalay romb si mbedd mi ngay nekk si jafe-jafe di jaay wala nga naan nangam mun la andi sa carte d'identité fekk ma bureau nga ñëw mu wutal la liggéey ngir nga dimbali say wayjur kon maanaam nit la koo xamante ni maanaam li ñuy wane yi yëpp cant gi màggal gi ak nak yooyu yëpp li mu def te kenn xamu ko servir ay nit loolu moo ko ëpp fuuf donc loolu bis la boo xamante ni dafa rëy si moom ci sëñ Saliou moo ko jox ndigal sëñ góor a jéey chauffeur am bii ma lay wax nettali na ma ni bi 17 avril bu yegsaan sëñ Saliou ñoom ñëpp danaan leen dem leen sa cant bi waaw na ñëpp dem bu fi kenn des góor a jéey maanaam te bu ñu ñëwaatee mu leen di laaj ñu cant ga mel te moom lay sant maanaam sëñ Saliou si boppam daa fonkoon bis bi di 17 avril seen bisub daje bi mu koy màggal ba mu jóge fi mu wéy donc daanaka wax dëgg yàlla boo doon wax si moom émission du doy ndax loo jël rek loo jël mën nga si def émission lëm sëñ Saliou moo defoon lu mel noonu si moom ndaw ñi wax naa la ko ñi mu soppi muy Sénégal gi ak bitim réew ñu mokkal xasaayit talatuñu boîte
balaa ñu ñëw foofu jëwriñ nga baal ma rek ni nga ko waxee sànq élan de solidarité boobu kon mën nañ xaar ci cant gi ren même bu rassemblement amul na ko sëñ bi doon diglee ak naka sëriñ Saliou waxee ab lan mooy cant ñuy xaar ñu togg rek ay ñam séddale ko ñi nga xamante ni rek seen loxo jotul seen ginnaaw. waaw mais mooy li ma lay wax rek. sama xel di dem ci jëwriñ Youssou Mbodj nga xamante ni moo yoroon waañ bi. ndeysaan wax nga dëgg Youssou Mbodj ñu ngi siyaar moom it di jëwriñ gi mag nekkoon ingénieur Sénélec waaw bokkoon si ñi jëkkoon ànd ak moom sëñ Ibou Kouaté da koy rendre vraiment un grand hommage moom sëñ Youssou Mbodj sëñ Pape Ndiaye ñoom Khadim Diédhiou tuggoon Jef Diédhiou bi mu ñëwee tàbbi si dina la ko tudde sëñ Khadim donc solidarité boobu mooy li ma lay wax rek sànq wax naa ko mooy rassemblement yi wàññi daan am rassemblement bi li sëñ bi bañ tax na ba daanaka ku si ne fa nga ne ak sa daara sa kër parce que boo nee daara rek rassemblement day am wàññ yooyu ngay wax daanaka mbooloo mooy daje mais dañu ku ne na toog këram maanaam muy bitim réew fi ñu toll ku ne maanaam da ngay bernde sa njaboot ñi nga xamante ni par exemple ñoo dëkk est-ce que yaa ngi dégg ñu fexe ba organiser ko à leur manière pour coller à la réalité donc à ce qui se passe xaw a adapter situation bi maanaam ak lii xew muy comment dirais-je couvre-feu bi ak mesures yi ñu jël nga xamante ni daanaka da ngay toog sa kër ndax lu ko mooy rek dajaloo lay indi moo tax wax na ko maanaam nag ku ne toog këram bu ko defee 17 avril bi ku si ne la nga doon waaj di dem ndax élan de solidarité bi mooy ñëppay daje moo say jiitu moom sëriñ bi jëf waaye ku si ne da ngay indi sa jëf ku si ne nag la nga ñëwoon ngir ñu dajale ko bernde boo toggee comme man mën naa ñëw fii su ma toggee ñi ma dëkkal ñëpp ma may leen ma kii leen su ma kiiwee borom boutique yi souvent damay woote cant borom boutique beeg jàll banaan beeg ku ne nga tibbal leen maanaam façon boobu lañ koy defee ku ne lieu ba nga ne noonu nga koy defee. mu daal di dëppoo li nga xamante ni rek. waaw li nga xamante ni moom la sëñ bi bëgg daal di wàcce kaamil ñaan si xasida yi waaw bu ko defee wax dëgg yàlla daal di jub màggal ga nag ndax xam nga ñun cantaakoon màggal yegsi na sëñ Saal wax na ko luñ toll dañuy daal dëgmal màggal gi ndax 17 avril màggal moo si topp te màggal mooy bis bi waaw màggal mooy bisu Sëriñ Tuubaa bi bis bu mag bi mooy cant gu mag ga mooy màggal donc soññ si ñëpp muy bitim réew ak biir réew ngeen ñu daal di dëgmal màggal ga maanaam dëxëñ jantu 17 avril gii bu ñu ko defee suñu kër ba noppi fu si yeneen dem nag boole koog màggal ga bu ko defee mu gën a neexati yàlla nañu ko fekk jàmm. amiin jëwriñ ñu bëggoon xam rek kàddu yu mujj yi nga waxanteeg cheikh bi. waaw ndeysaan waaw heure yi daaw day si la ma woo nous sommes le 15 waaw dañoo def annonce 17 avril lu ko jiitu woo na ma téléphone ndax moom yàlla daa dogal man bi may nekk étudiant même bi may nekk élève sax dama bëggoon tukki Gànjool laa dëkk sama waajur yar ma sig murit daanaka may jàng wax dëgg yàlla le rêve américain mooy koo gis rek am gi tale yi ngay seetaan jamono jooju melul sax nii waaye bëgg tukki waaye sëriñ bi dogalu ko yaa ngi dégg ci c'était pas fi gaa yi jaar nga mën faa jaar waaye day mel ni sëñ Saliou mooy dogal bëgg ga du sotti parallèlement it yaa ngi si loo xamante ni neex na Serigne Saliou xam nga dara dàqul di way Serigne Saliou di la déglu Mbàkke mais loolu maa ngi tuub mais dama ko jàppe woon genre accident rek de parcours mais dama bëggoon jàng te mën a jàng it mais bi ma demee ba sama xel génn si tukki sëñ bi fu mu jëm nag ci Sénégal fu mu nekk woo ma ba pare di ma yebal waaw man samp daara dafa ma daan digal demal Linguère je pense à Mboro ba Casamance damay woo rek ni ma diw boole naa la ak moom wala demal sangam-sangam waaw daara yi nga gis naysaan man fi laa ko fekk waaye si wàllu yaatal liggéey loolu sant naa ko si yoon yi ma teg tiit ma dem ba maanaam di ko def ba mu xamal ma ni lii la mooy wër di yaatal liggéeyu Serigne Saliou bi mooy di samp daara sant Serigne Saliou ma dem ba loolu ma ne si sama lépp mu jagal ko nag sama àdduna ti àllaaxira moom tranquille yaa ngi dégg mooy dàq moom leer na ma jagal sama àdduna
alors ba mu xëy nag di ma yebal bitim réew moom sëñ bi ay yooni yoon muy Paris di Lyon Grenoble balaa muy tukki yebal na ma fu ne ñuy ànd di dem nag waaw muy Amérique ak fépp ba yoonam yi nga xamante ni day dem di faju ji daraan dem bu fa demee une semaine wala daanaka benn cant daal di may woo foo ne wala sax da ngay gis bind yi may bind daraan yegg si même Sénégal gii am ku ndey nag moom woola wala moom mu woola rek ni la ay li xew fii lii de yaa fi waroon nekk pour bind ko joxoon ndigalit ni ma fu ma ne nanga fa ne yow mënuma nekk foo nekkul loolu it da koo wax di maa ngi seet ay enregistrement ay audio yoo xamante ni bari na loolu dama ko tàmmoon a tàmm ba voilà maanaam nous étions inséparables mooy su ma nekkee Sénégal mu nekk Paris sax Bordeaux sax mooy dalay miinal liggéey bi ba nga xam état instant bu ne loo war a ne mais bi may wàcc nag pour dem Bordeaux ndax dafa daan faju fa la defoon basam finalement ba ñu bëggoon ko fa jëndal kër ndax daa bëgg Bordeaux médecin traitant am suñu Xaadim moom ma koy nuyu au passage fa la nekkoon si la ma woo téléphone woo ju yàgg daan na ma woo téléphone ay yoon je me rappelle Masalikul Jinaan gii bi ñuy def première pierre bu njëkk ba si ñaari tali te sëñ Muntaxa teeye woon ko côté Parcelles laa nekk cant sama téléphone sene muy moom si yu bari la nag mu ni ma suba di damaa bëgg nga yees peq ndax damaa bëgg nga jël kaddu way waxtaan waaw boole naa la ak El Hadji Seck tailleur benn kiiwam la demal mu yees ñëwal la mbubb mu jippook jamono yu ni benn boo ñëwoon fii sama armoire li ma fi yor si xeetu ay yéreem barkeelu mat na 20 fukk donc benn boo xamante ni dafa digaloon ñépp ñawal may mbubb teral ma daal ni moom moo si jiitu daal ni naa dem Sénégal broderie ñu ñawal ma si bay mesure am moom ay mesure am nañ ko ñawal samay mesure donc coup de fil bi mu mujj def nag pour revenir si li ngay wax dafa parce que dafa maa woo ni ma liggéeyu sëñ Saliou bi day ni mu mel si àdduna bi cant gi ni mu yaatoo moom xam naa sëriñ Saliou def lépp waaye yow day da nga see def lu bari da koo jaaral si yow waaw loolu kàddu yi daw yaram alors wax ja nag du woo bi rek nii parce que yàgg na ma woo daal ni ma semaine prochaine nous étions un mardi mu ni ma samedi dinañ la daggal billet nga ñëw fekk ma Bordeaux yaa ngi dégg alors mais coup de fil ba ça a duré presque 12 minutes mais wax ji daa kii xam nga dafa amoon da nga koy bëgg immortaliser yàlla dogal wax ji peut-être nekk naa si àll du ma ko mën a jàpp ma ni naa ko dégluwaat enregistré ko mais baat bi sama yaram da doon daw si ni mu doon wax ak man daa mel na j'ai pas senti comme d'habitude sëñ bi daf maa woo nii rek quoi maanaam comme woo ñëw cant nii rek dellu si waat non je sentais de par sa voix que dafa mel na sentiruma rek dem Bordeaux pour cant non waaw mu mel na dama yëg ni daa sonn maanaam si waxin waaw ndax il parlait difficilement waaw difficilement si laa jóg nag daanaka xaaruma j'ai quitté ici le 16 le 17 à 17h laa dem Bordeaux voilà ba mu ñëwee it séjour boo xamante ni voilà séjour boo xamante ni daanaka bi ñu 17 avril yi teguñu si sax yu bare 17 avril defe naa koor gi la 7 mai la waaw way naa 17 avril mu déglu ma comme d'habitude lendemain it ma wayaat te dama daan way dalay aw woote nañu fa cant mu génn dernier cant bi damay lu jiitu loolu yi dama gént mooy bi ma woowee ba ma xaw a jaaxle jarbaatam fii laa dem di waxtaan ak moom ba ma fa jógee it ba ma ñëwaatee ñu waxtaan ma ñëw je me sentais pas bien bi ma tëddee ma gént Serigne Saliou mu wax ak man waaw gént quoi ma gént daa am gént ak gis ak wax mais c'était personnel loo xamante ni daal sama xel dal na si daal waaye it dafa am leneen lu bari lu may xalaat loo bi ma ñëwee siyaar ko si néeg bi
ñu way cant 17 avril le lendemain même chose waa Paris yëpp daje fa fi ñu ko daloon samedi ba it may way moom sooy way sama way yi da koo mokkal di aw alors way yi nga xamante dama ko daan tëje nag am na way boo xamante ni saa yu ma koy way day aw dama koy daan ñaanal soo ko daan ñaanal it cuun yàlla na ngeen fi yàgg te wér day wax amiin yaa ngi dégg maanaam nga mel na kuy mel ni ku jërëjëf cuun nangam yàgg fi à la place de amin waa jërëjëf nañu sant Serigne Saliou maanaam yi mel noonu way woowu it di nga gis ni day aw sa yàgg fi jarañaan cuun yàgg fi yaa jaamu Cheikh Saliou yàgg fi te wér amin da nga koy way mu koy aw da nga daan aw big si mais boobu daanaka mën naa ni mooy way bi ma mujjee way mais day danaan tekk nii rek di la xool waaw di la déglu maanaam may way continuer guddal way wi pour bëgg mu aw comme si daal da doon tàggoo daal maanaam pressentiment boobu depuis coup de fil boobu laa ma mel ni sama àdduna daa tukki maanaam mu mel ni daal man damay nelaw nii comme si jàmm mais comme si daal y a quelque chose qui ne va pas avec le Cheikh sama demu Bordeaux bi loolu la du ma mujjee dem ñu toog fa ba voilà waaw yi xam nga rek voilà cant yi lu jiitu loolu parfois cant yi day génn parfois ñun la génnut est-ce que yaa ngi dégg ti daa yàgg sonnal Serigne Saliou à 88 ans daanaka ba bi muy am bi muy làqu am na 84 ans xanaa 3 ans est-ce que yaa ngi dégg ci masul noppalu quoi gis ni le corps humain ci sëñ Béthio daawul nelaw 24 heures sur 24 moo daan taxaw cant tàmbali ko 18 heures ba le lendemain midi doo gis mu naan du gëmmentu da koy wax naan man du ma xiif du ma mar samay soxna dañuy togg des fois ngir bégal leen rek ma ñam si waaye man du ma xiif est-ce que yaa ngi dégg donc il a fait moom kéemaan la daanaka sëñ Saliou bi mu làqoo sëñ Béthio même ku dul cantaakoon moo la dalal waaw parce que dañoo tàmbaloon sëñ Saliou ba ñu jàppoon nañ sëñ Saliou du fi jóg bi sëñ Saliou bi defee secret bi tension bi yëpp di nga gis ni sëñ Béthio bari na ñu mu dimbali ñu dellu si waat moom nag lañ jàppoon ni moom non dafay toog rek noonu c'est ça la réalité. nga bokk si ñi sëriñ bi dimbali nga nekkoon foofu ca Bordeaux bokk si ñi ko mujjee gis keroog ba tiis bi ñëwee jaamu sëriñ Saliou bi fekk ji jàmbaaram ji nan nga ko dundee jëwrin non daf ma bett oui daf ma bett parce que coow leeg maanaam sëñ bi coono geeg tout ça man moom gëw ma woon ni ma ne sëñ Béthio moom dafay yàggaat lool waaw te yàgg na koo wax moom sëñ Saliou moo ko wan si kaamil ñaata at ngay dund compté nombre kaamil lii moom nga dund compté waat ni que lii moo la dese mu wax ko loolu dama koo way waaw way naa ko si way boo xam ne dama naan ce n'est pas demi la retraite doxalal mission wey door tàmbali wéyalal maanaam si laay way balaan di si wax nombre at yi mu war a dund sëñ Saliou wax ko ko mu daal di may dagg ni ma corrigé ma ni ma xamoon naa ko waaye ba ma santee daf ni ma comme sant nga xam naa bëggul ma xam at ma si la ma ni kon da ngay yokk kon dinaa weesu loolu si way boobu dama xaw a fàtte way bi mooy ma ce n'est pas demi la retraite doxalal mission bay ti loolu benn médecin moo ko wax xool yaramam ak docteur Khadim Ngom gii keroog Bordeaux en 2012 la woon mu xool ko ni ko ce n'est pas demi la retraite mooy tu es encore jeune quoi si wàllu maanaam kuy gudd fan nga sa yaram ça va loolu ab médecin tubaab moo ko wax si la inspiré way woowu bind si ce n'est pas demi la retraite doxalal ma ne que mission bay toor daa tàmbali wéyalal ñetti opération la def yi ñu mat a xam waaw ba woy wa fa mu jeexe mu ni ma nag xamatuma ko ndax sëñ Saliou ba ma santee def ma ni di nga di nga dolli ko donc bi muy am sama benn promotionnaire bu ma nekkoon doon PMS këram laa fanaan fi ñuy wax pesaat alors ma xëy war faa dem am yu ma doxi daal di dem kër sëñ bi mais voilà xam nga loo kéewul rek sama benn xarit ndeysaan Ibrahima Bokum ku baax sax bëgg cheikh bi
di sama doomu ndey ku bëgg cheikh bi lool ti cheikh bi it doxoon ko doomam jëwriñ universel parce que dama ñëw gis sama appel en absence yu bare xaw ma lan la moom nag si la ma woo yaa ngi dégg non déet lu jiitu loolu dafa am ku ma woo koo xamante ni it sama jarbaat la ku ñuy wax Ndey Faatu dëkk Bordeaux maa ngi nuyu ak borom këram Moussa Sow ni ma gaawe ma xaw ma lan mais pour man jaañ li muy wax noonu gaawe ma jaañ gaawe ma pour man est-ce que yaa ngi dégg kuy folal nii rek xam naa xaw ma j'ai même pas prêté attention à ce qu'il dit moom nag si la ma woo moom bokku moom mu ni ma yow foo ne comme d'habitude rek xam nga ma ni ka maa ngi fi mu ni ma kër sëñ ba demoo fa ma ni ka kër sëñ ba fa laa jëm nii fekk maa ngi si yoon bi nii moom defe naa dañoo raccroché après y a des appels ay journalistes yu may woo ku mel ni Pape Sambare Ndour ak ñeneen di woote am samay promo it ñu ma gis groupe bi maanaam comme si daal le ciel se dérobait comme ça nii fi ma taxawoon damaa toog ci benn banc public alors xam nga loo bëggul kii aussi les informations tu évites quoi de mu mel ni voilà nit ñi di la woon ak du Sénégal partout lu xew xam nga internet bi alors mais je me dis que non ça va pas foofa presque toog naa fa ay 6 heures de temps maanaam dootoo xam foo jëm quoi maanaam toog foofu mine de rien tu restes là am ñu may woo yow doo ñëw kër sëñ bi même kooku woo na ma Amadou Diallo moomu sama xarit bi mais ku ma woo saa ma bu ma xoolee gis ni yow mi soit danga may laaj information wala bëgg ma informer du ma la jël quoi après bon si laa xool nag site yi boo xool ci Béthio c'est vrai c'est pas vrai bon c'est comme ça nii mais dama jàppoon ni non c'était vraiment quelque chose de dur quoi yombul woon de oui yombul woon même ñëw naa bi ma décidé dem foofu dem ba si yoon bi wàcc tram laa jël tramway fi ma waroon a wàcc daanaka dama def ay arrêt rek wàcc toog encore mel ni comme si awma destination daal. tout sauf mel ni dem kër sëñ ba di am confirmation que le cheikh n'est plus là waaw c'était pas facile quoi waaw c'était pas facile noonu la voilà daal kii man la Serigne Saliou moo ko fi indi woon te moom da ko daan wax Serigne Saliou ko fi te daan na wax naan moom da daan sant Serigne Saliou waaw Mbàkke de asamaan su la tiimul bëgguma faa ne te fekk boobu Serigne Saliou da ko doon jox ndigal ni ko tabax daara yi Serigne Saliou boo donga daara yi donga xel comme it ay xaritam donga yi Serigne Saliou yi maa ngi leen di nuyu au passage ñépp ko bëgg waaw këram lañ daan de nee naa lañ moo leen daan faj Serigne Saliou moo daan faj dongo yi waaw te moo nettali na boot na dongo moom bi muy nekk administrateur civil moom moo daan xëy fajar dongo yi mu leen di boot dugal leen si otoom di leen yóbbu hôpital yóbbu leen seen rendez-vous ba pare door a dem en tant qu'administrateur di liggéey nee na mas na boot benn dongo di ko yóbbu principal boot ko nii pour yóbbu ko si médecin bi ndekete daa wàcc liggéey nit ñi ne ko mais yow kii mu ngi jii di gii ni ngaa ngi fuur ndekete dee na maanaam kooku li ko sëñ Saliou jaral sëñ Saliou jaral masul jaral nit kenn sëñ Saliou nag jox ko ndigal ni ko kër yi sama kër yi nekk Xelkom damaa bëgg nga yeesalal ma ko mooy néegu bopp sëñ Saliou yi Xelkom ay daara la fa sëñ Saliou tabax 50 000 hectares yooyu mu def daanaka soppi ko ville ñu fay bay sëñ Cheikh Mbacke doomam ji yàlla na fi yàgg te wér taawam bi ak i rakkam waaw nekk fa di fa yar dongo di wéyale seen liggéeyu wayjur wa ne ko dama bëgg nga yeesalal ma kër yi daal ni ko nag sëñ Béthio nettali waxtaan wi xam naa dañ koy gàttal lu mu toogoon di ko waxtaan la nee na sëñ Saliou ni ko waaye tàmbaleel si daara yi jag ndax daara yi sore yi yu gën a sore sa biir mais nee na si daal xam nga moom kàllaamam doo ko mën a waaye nee na daal si waxinu sëñ Saliou ni mu déggee day mel ni sëñ Saliou ak mage ak coono la doon feeñal gën a defal yi gën a jege ndax bu xoolee at yeeg daara yi ay déplacement yi nee na ma ne ko Mbàkke yàgg fi de
Mbàkke de yaa ngi may wax wolof waaye Mbàkke de maa ngi ñaan nga yàgg fi waaw Mbàkke de asamaan su la tiimul bëgguma saa nekk de waaw Mbàkke de maa ngi lay tinu si la ko waxee ne ko sëñ Saliou ngir dalal xelam ni ko masuma laa wax ni am na wëli yu yoo xamante ni wëli yu yàlla yoo xamante ni suñu demee ba nekkatuñu fi si saayir bu ñu nekkee si biir bàmmeel kera la ñu gën a ëpp doole gën a man lu ñu daan def ba ñu nekkee si kaw suuf mu ne ko waaye Mbàkke sa jëmm ji laa bëgg mu yàgg fi waaw xam nga wax jooju aussi mooy asamaan su la tiimul bëggu mu sànne di nga gis ku ni sëñ Béthio daanaka bi sëñ Saliou làqoo kéemaan la mooy voilà ti mas naa dégg mu ni man de xaw ma sëñ Saliou bu làqu woon fu ma jëm waaw daan na ko wax di xool xaw ma fu ma jëm sëñ Saliou waaw ñaari ñooñu waaw da ngay gis ni dañ doon gunge rek waaw alors maintenant sant yàlla fii amul ko fii des waaw dee dafa mas a waajal dégam sëñ Tubaa ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam soppeem ba ñoo fi jóge sëriñ Saliou Mbàkke borom xalkom borom bindee fi yàlla yi kenn ëpp ma si ñoom yërmande moo làqu waaw sëñ Béthio borom bernde yi borom yërmande ji waaw waa Kédougou waa Basaria waa Mbumba Matam Podor Ndar waaw waa Canada ak Amérique waa Nations Unies waa Maroc waa France waa Suisse waa Italie foo dem tàbbi na fa yóbbu fa yërmande yi sëriñ Saliou mu jaral ko lu ne mu xëy maanaam li ñuy wax wàcc liggéey si murit mooy noppalu mooy di liggéey tànk yaa ngi man yoonu murit amul wàcc daa noppalu ma nga fa sangam ba ma ngay sant man loolu leer na ma gis naa ko fi ay yoon yoo xamante ni daanaka si cant rek lay ne waaw gis daa am gént gis nii mu wóor la ni dañuy wax ak yow waaye si cant rek la ne kooku waaw loxoo sukóor yi ilal jannaati gi sëñ Tuubaa bind si nu mu dëti si wakkaane àqan alayaani si mu'minina téere boobu nii nañ ko jàngate bu ñu si fas dara nañu wax amin wakkaane àqan googu wóor na mën sëriñ Tuubaa tàbbal na ko sa biir mooy nekk moom lay sant ba biir àjjana sëñ Tuubaa loolu la wax foofu sëñ Béthio ma ngi si cant googee cant googu muy tàmbale fii te muy wuy ba biir àjjana ma nga fa sangam ba sëriñ Saliou ñu ànd ak ñoom ñaar maanaam di ko def macha allah yar nañu parce que li ëpp solo mooy defar nit sëñ Saliou mas na ko leeral ni ko bu keroogee góor yàlla yi ñu ngi xàmmee seen daraja si li ñu defar si nit waaw sëñ Tuubaa góor yi ñi mu daan seexal di leen yebal ngir ñu defar foofee ñu nekk la sëriñ Béthio sëñ Saliou ko def cheikh universel defar na Sénégal bawul Ndar bawul Ndakaaru bawul Thiès bawul fenn ba Tamba fépp dem na fa sant fa sëriñ Saliou dem bitim réew foo dem tey am nañu fa mokkal xasida sëriñ Tuubaa yi mu ne seen jënd jës bu mu xaddimaat mooy bu courant coupé it dañu koy jàng te teewu leen ñu si wàllu àdduna kenn mënu leen si maanaam loolu mooy liggéeyam maanaam du fi jot jëmm ji nag moom dañuy wéetal effectivement waaw boo xalaatee instant tee rek gis ni mu bëggee woon nit ni mu fonke nit waaw ni mu bëggee doomu aadama ñëpp si yam sëñ Béthio du woon rek pour cantaa ko nii déedéet sëñ Béthio sëñ Saliou li mu defoon pour si moom pour àdduna bi yëpp la cant gi amul xeej ak seen mooy yërmande yàlla ji gën a yaatu te gàcce ngaalaama ndax cant xewul woon Sénégal bu ñu nee sant sëñ Béthio tax sëñ Tubaa ko woote sëñ Saliou ko wax nee na ko màggal gi sëñ Tubaa cant la ko woote waaye tey koo laaj mu ni maa ngi sant sëñ Béthio gàmmu lañ daan def ak jàng ba mu koy woote golf fii dañ ne day yàq boobu juddoo gu ñu wala xale lañu benn journal bu daan génn promotion ñu titre si nii cheikh bi xanaa mujj mënul ubbi ay entreprise jeunes yi liggéey ñoom foofu la seen xam-xam tollu woon jàngul mooy nag yi muy rey di ko joxe ñoom lañ jàngul te pourtant da ngay gis si lislaam ñun la yonent bi nee na benn tibu ñam boo ko joxee nit moo gën tabax junniy yàq jox gémmiñ bu xiif moom mu ñëw sëñ Saliou inspiré ko mu def ko diineem cant gii tey mooma 31 décembre rek 24 ak xewul woon baatuk cant bu lawee tey si àdduna bi Cheikh Béthio kooku gàcce ngaalaam macha allah defe naa waxtaan bi am na solo loolu jëwriñ ni nga ko waxee rek sëñ bi mën nañ jàpp ne ci baatin mu ngi wax ñun ba tey ñu bàyyi la rek nga joxe sa mot de la fin. waaw maa ngi sant si ñëw gii ngeen fi ñëw te sëriñ Béthio
léppam dafa lëmmu dafa nëbbatu sëñ Saliou woo ko nëbb ndax maa ngi leen di wax sànq xam naa loolu beneen waxtaan la ni leen par exemple di nga gis ku ñëw maa ngi leen di wax Sénégal dañuy xeebaate ci sëñ Tuubaa moo fi seexal ku ne si taarix dégg naa mosul seexal géwal yaa ngi dégg ma ni la géwal géer ñeeño lawbe yooyu sëñ Béthio da koo baniroon ñun si suñuy langage te loolu alxuraan la inna akramakum indallaahi atqaakum ka la gën mooy ka la gën ragal yàlla ak bëgg sëñ Tuubaa sëñ Saliou la daan woote waaye noblesse bu ñu koy wax dëgg-dëgg moo gën a doon noble ñëpp parce que wàllu classification sociale yooyu boo xool kañu gën a fonk mooy sëtu Rasulullaay sëñ Béthio si ay maamam sëtu Rasulullaay la loolu moom laa leen doon wax naan leen moo ma joxoon digal gannaaw boo ma ko déggee ay yoon mu wax ko ni naa ko gëstu te way ko histoire am de par son père si wàllu baayam seen origine Yémen la loolu def naa si benn single ci Sénégal fii tollu nit dañ naan nu mu sant alors que alxuraan noo mën a sant te juboo bokkook yàlla dara sëñ Touba ak njub la woote sëñ Mouhamadou Moustapha dégg naa daan na naan sëñ Touba sama waajur dëgg la waaye man Mouhamadou Moustapha ak njub laa taamoo jub donc sëy yi muy daan maye si ndigalu sëñ Saliou danaan man xaw ma ay géer fii murit laa xam waaye lawbe laa ak sama doom duma ko may tëgg ak déedéet taali yëpp sëñ Saliou laa xam murit l'islam murit jullit moom laa ni de par ses origines si wàllu waajuram wu góor Yemen la cosaanoo dama ko bind way ko ba ma ko wayee dégtal ko mu bég sa te moom sax moo ma tegtal magam bu ñuy wax maam benn cuun mooy seen mag dëkkoon Thiès mooy way juru ñoom Cheikh Mbacke Fall ak ñoom Astan Zil ak ñooñu kooku moo ma relater histoire bi des années après ba ma demee ba bëgg koo way ma dem si sëñ Amadou Cuun rakkam boo xam ne wàcc na daaw jéeg kooku it daal di ma tegalaat histoire bi même chose mooy seen way juróom nga xamante ni Yemen la jóge woon Medina la jóge dem Yemen ma ngi koy wax sa kaset ba Mbase bi mu demee Yemen am fa njaboot ku ñuy wax albaabu moo fa jóge ñëw Égypte sëñ Béthio nee na ma Égypte ñaari yoon la fa ñëw na fa dellu Yemen ñëwaat Égypte si la décidé ñëw Sénégal nag jaar Soudan dëkk bu ñuy wax boqal la duggee waalo baraagu waalo ba moo ko dalal turu Béthio ba foofu la jógee le Béthio moo doon le confident du BRAC mooy secret baraagu waalo bi moom titre bi du woon du question ñu name ko waaye daa yàggoon buur bi bëgg ko mu jege ko ba ñoom ñu tudde ko jàppe ko ni xanaa kii mooy Béthio kii bi BRAC bi moo taxoon suñu maam ya sa bu njëkk doo gisee tur bi dañ koo galvaudé le Béthio titre la boo xamante ni daanaka ki gënoon jege buur bi yor secret nag léppam son confident moo ko daan doon sa la ñuy juree suñu maam yi nga xamante ni dañ daan woddoo téeméeri sër yemoon nag tey nga xamante ni daanaka yàlla na ma yàlla baal bàyyi ma yi sax nit ñuy def nga xamante ni duñu yàlla ni mu leen binde duñu sol tuba yëg yi loolu boo xoolee léegi yi nga gis ci internet bi ñu koy publier ñooñu daanaka yàlla na ma yàlla baal mais dañoo wuyi bàyyi ma yi rek def yaramu neen mooy yàlla moo ni wala xat karam naa banni aadama wa hamal naahum fil barri wal bahri teral doomu aadama nga wàcc sa bopp ba def yaramu neen mel ni bàyyi ma yi est-ce que yaa ngi dégg donc foofu la jóge nag ba mu fa defee diir tàggu braagu waalo ni ko dama bëgg dem Kajoor ndax naar amul sant albaabu mu ni ko Kajoor de duñu dalal ko amul sant mu ni braag bi kon wutal ma sant mu ni ko jox naa la mbóoj mu ni ko mbóoj de gënalu ma mu ni ko kii it am na fi am na weneen sant mu ko wax mu ni ko boobu it gënalu ma mu ni ko waaw faal mu ni ko kon cuun mu ni ko waaw cuun de fa ma jógee Yemen sëñ bi yàgg na ko wax fa ma jógee di Yemen day danaa fa déggi cuun kon sant cuunu ma gënal looloo indi sant cuun si maam benn li mu wax ak sëñ Amat Jéy sala ko jox sant wi nag ngir mu man jëm waalo ndax nee na kajoor si la ko takkal fas
fas wi di dox ba dee si diggante bi côté Rosso Sénégal yooyu donc xam naa loolu daañu si ñëwaat beneen yoon fa la jóge topp dex gi ba ñëw Ndar Ross Béthio googu yi ngay dégg maanaam maamam sa tur wa am na lu mu si joué ba fas wa deewee sa la jóge ñëw Ndar daal di ñëw Kajoor gi ngay dégg diggante Ngaajam Ngelkool ak Kayre dëkk yooyu Lat Joor boo gëstoo histoire ndax sama gëstu yi toujours dem naa si ba gis fu ñu koy raconté daanaka di nga gis ni maamam yooyu dañ leen si tudd si côté Kajoor googu ba nañu ko moo leen alphabétisé boo déggee ma naan Kajoor ki leen yónnee woon ndam sët bu woote na maanaam dañu ko fa téye woon ngir mu jàngal seen doom maamam boobu di albaabu moo leen jàngal arab naar yi ñun ñoo fi indi diine lislaam ba mu fa toogee diir ba ñu may ko fa soxna mu am fa gone moom si la décidé delluwaat Ndar donc loolu la yi fa la yëf ya màgg nag ba way juróom wii mu naan bàyyi ko la ci woon li ko dugal si yoonu murit sëñ waa kër Cheikh Coro Mbàkke xaw ma Balla Coro Mbàkke sëñ Balla Coro yaa ngi dégg ak ku ñuy wax soxna Kumba Saala Mbay maanaam sëriñ Tubaa sëñ Momar Anta Sali ba mu fa ñëwee maanaam mu mel ni yàlla daa dogal mu am lu mu fa bëggoon way juróom moom maamam sëñ Béthio maamoo bàyyi kuli nga xamante ni moo jur baayam am na lu mu si joué